أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي إخوة الإيمان في كل مكان نحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. mbokku jullit yi mbokku dëkkandoo yi xarit yi soppe yi mbokk yi safoo Jama TV seen mbokk seen wëllëre seen xarit Oustaz Mbaye bu école Nafoore Cheikh Omar Fouti Tall moo dellu si waat ci seen émission bi ñuy wax xam sa diine mu baaxoo am ajuma bu jot 21h di amee ci Jama TV di ko ànd ak sunu sëriñ sunu waajur sunu imam sunu xarit yàlla def na yëppit rawatina xarit gi di boroom xam-xam di ko xam nit am naa yaakaar ni namman ngeen ko ndax miin ngeen xar kanamam rawatina fasaaxa gi jàllale gi nga xam ne mën na ko jàllale message ndax bokk na ci ñi nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala am waaye na leen pour ñuy jottali parce que même sunu borom subhanahu wa taala sax bi mu tànnee yonent yi am na ci ñoo xam ne da leen ni toog leen seen kër parce que amuñu fasaaxa gun mën a wax ak nit ñi ñooñu leen wax nabi yi nga xam ne am nañ gratu yonent waaye pour mën a jàllale information ba nit ñi mën ko jëriñoo moo tax sunu borom ne leen yéen seen wootee te yam leen rek seen kër mais am na ñoo xam ne mursal la mooy ñoo ñi yàlla yabal nag ñi leen dem leen ci gox yi ni ko goxteel nga dem fa pour jottali imaam bokk na ci ñi nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala baaxee na ko mooy mi nga xam-xam te yëwan na ci te mën na ko joxe ndax nit mën na am xam-xam ba pare yëwanuk joxe ko du ko jàppan du yomb ci moom wala muy yëwan pour joxe ko te du ko mën a joxeet ndax joxe ko ba nit ñi mën koo jëlit loolu du yàlla mayu ko ñëpp ndimbalum yàlla la bu ko defee dellusiwaat nañ tey fii di leen jéggalu rawatina weeru tedd wi nu génn di leen ci balu àq bu baax di leen ci bal àq xam naa bu ko defee rek moom imaam it dañ ko jox mu daal di dugg rek daal di nuyoo saafoonteeg yéen namante ko yéen ndax naman ngeen ko moom it naman na leen balantu àq ak yéen ñu daal di continuer ndeysaan ci li nu génn moom ñëpp xam na ko kon fi mu toll lan moo ci war ak naka lañ koy doxee ak lan mooy wane ni sax koor gi nu kooran sunu borom subhanahu wa taala nangu na ko yan signe mooy feeñ ci nit ki ndax dafa war a arrêté lam doon def wala déet yooyu yëpp imaam incha allahu dinañu ko leeralal bu neexee yàlla di la wax imaam ñoo ngi lay nuyu di la dalal ci sa biir kër di la wax bismillah nga dugg nuyoog say mbokk say soppe say xarit. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñu leen di nuyu yéen ñëpp yéen ñi seetaan ci foo leen mën a nekk ci këru àdduna di kontaan di ñëwaat fii ci beneen yoon ngir liggéey lislaam liggéeyal yàlla ak yonentam amul liggéey bu ko gën a tedd amul liggéey bu ko gën a am njëriñ amul liggéey bu ko gën a am yaakaar te ak ëllëg ñi nga xam ne ñu ngi seetaan ci diine duñu wax incha allah lu mooy ci diine yàlla wax na yonent bi wax na ndeysaan wala kenn ku feddaliku ci borom xam-xam yi wax na moo xam saxaabiyu la moo xam taabiyu la moo xam keneen la ñuy dimbale ko seen wax yi ndax ñoom ay borom leeral lañ ñi ñuy topp nag ci sama waa kër bi may génn léegi kontaan nañ lool ñu gis ne maa ngi ñëw ci télé bi wallaay pour ndeysaan émission diine ndax diine moo leen ñor sama waa kër maa ngi leen di nuyu nuyu sama soxna yi nuyu sama doom yi ndeysaan nuyu sama soppe yeneen ñi nekk bitim réew wallaay ñu nekk côté Thiaroye Banjul ak ñëpp émission bi dinañ koy seetaan ndeysaan ànd ak sawarte ak mbégte te loolu rek moo am solo ndeysaan kuy sawaral ci yàlla kuy sawaral ci yonent bi sawaral ci lislaam ak alquran loolu moo jëral sawar ku ci def sa temps tam na nga ko ci def ndax du perte dëgg la ndax du perte wallaay ñu ngi leen di balu àq di leen baal àq di ñaan yàlla boolu ñun ñëpp baal amiin yaa rabbal alamin àq moom lu foor la du lu tuuti déedéet te nit ñi ñoo koy jéggalante seen diggante aha waaw moo xam dafa tuuti moo xam dafa bëri dafa sew nag waaw ndax
ku ne mën ko amal sa mbokk te doo ko yëg. àq dafa sew. moo xam sax nit ku noppi nga mën nga noppi. waaw ñu naan moom di wax dara. fekk doo xam. tooñ nit ci jëf moo tax. Allahu akbar jéggalu ko rek. dëgg la ci diggante moo war. ndeysaan wala bu korite jotee ñu def ko. parce que ñu def ko. tam xarit. wallaay Sénégal moom tàmm nañ. jéggalee ak ñaan jéggal. tàmm nañ ñaan ba pare ñaan yàlla boole ñu jéggal. jéggal ndeysaan loolu lu foor a foor a foor. waaw ñu ngi nuyu ñëpp. ndeysaan incha allah. ndeysaan yàlla yàlla dëgëral ñu. amiin ci liñ bëgg a wax. alaama amiin koy taataan tam. ndeysaan yàlla nekk njëriñ. amiin yàlla na ko yàlla nangu. amiin su ko nangoo yàlla na ko ful. amiin yaa rabbal yàlla aalamiin mooy koy nangu. amiin yàlla ñu yàlla nangul. alaama amiin yaa rabbal aalamiin allahumma salli ala sayyidina muhammad alayhi wa sallam. macha allah imam macha allah nuyoo bi matal na ndeysaan te rafet na te ëmb na lu bareet nag it bu ko defee rek xam naa ñu baluwaat leen àq rek ci ramadan bi nga xam ne ñu génn ñëw na ci jàmm dellu ci jàmm yal na nu bàyyeeg jàmm amiin buy dellu si waat it yal na nu fekk ci jàmm amiin yal na nu sunu borom subhanahu wa taala may it ñu yàgg koo fekkee te buñ ko fekkee yàlla may nu wér gun ko wooree amiin yaa rabbi. waaw amiin imam man fi may jëkk a jaar ak yow waaw incha allah. masalan génn nañ ramadan ñëw nga ci na wax ci ay njëriñ yu baree bari ramadan it nit ñi ñoo ngi doon góorgóorlu di dem ci jàkka yi di muuru di naafila ñii di saraxe lu ne ñu ko doon def ba xam foofu est-ce que ramadan bi rek moo tax ñu ko doon def ndax dañ ko war a arrêté ndax ramadan passé na wala daal kooku lan nga ci laay biire nit ñi daal. waaw alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. dafa am loo xam ne jullit noonu lay doxalee mbiram. li gën ñu koy defal suñu borom mooy lim farataal ci ñun. yonent yi moo ko ci xadis sallallahu alayhi wa sallam. soo demee ci alquran. ñim njëkk a tagg. mooy ñi jàpp lislaam teg ci ñi gëm. teg ci ñi jaamu yàlla. ndeysaan suuratul ahzaab. dafa ne innal muslimina wal muslimaati. wal muminina wal muminaati. wal qaanitina wal qaanitaat. ñetti ñooñu grade yooyu. ndeysaan mooy ñi jël lislaam. juróomi ponk yi. wa ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. taxawal julli. di joxe azaka. woor weeru koor. dem màkka. soo amee paas. ndeysaan ak yóbbal. kon lislaam dugg na. mu dem ci liimaan. ne nga gëm yàlla. gëm malaaka yi. gëm téere yi. gëm yonent yi. gëm bés bu mujj ne dana ñëw. gëm ndogal bu neex gëm ndogal bu naqari. mu teg ci jaamukatu yàlla yi. dañuy jaamu yàlla. mooy yi nga xam ne xëj na kenn farataalu ko ci ñun. waaw wante nga nekk ci di ci rey sa bopp. ndeysaan ndax fam yoo xam ne boo koy def. lu mel ni ki di naafile ci julli. waaw lu mel ni di naafile ci koor. lu mel ni di saraxe. xadis bu wér ñëw na jóge ci Aïcha radiyallahu anha. mu ne ñett yi ku koy def. yàlla du la mugal mukk. léeg-léeg nga def ay naafila. waaw ay nawaafil. léeg-léeg nga def ay fan nga woor ko. ndeysaan altine alxames. bés yu weex yi. ñett fukk ak ñett fukk ak ñeent fukk ak juróom. ndeysaan léeg-léeg nga am ci sa wërsëg saraxe ci. nee na yii ku koy def. dina la umpale mbugalu yàlla. wallaay ndeysaan kon léegi nga jóge ci weer boo xam ne. da nga daan am loo jikkoo. bi ci njëkk mooy di nga toog fajar xar. dootoo lekk dootoo naan. doo ànd ak sa soxna. doo ànd ak sa jëkkër. tàmm nga tumuranke. tumuranke jëmm ñëw na. waaw kon am na loo xam ne yaa ngi ko tàmm ci bëccëg bi. fan yu njëkk yi mën naa am sax di nga am ci yoo tabbi. ci njuumte wante bu yàggee da ngay xam ne yow yaa ngi woor. yor nga jikko ay malaaka. doo ci boole dara da ngay jàpp rek bëccëg bi nekk ci li la yàlla digal. li ko jiitu mooy di nga xëdd. kon di nga teel a yeewu. ci guddi. soo xëddee. dama jàpp ne lu bon balaa nga xëdd di nga naafila ñaari rakka. di leen naafila woon nga ci guddi gi ba julli shafa ak witr. loolu yaa ngi tàmm yeewu. te alxuraan tagg na ñiy teel a yeewu. dinaa koy fàttali daayiman. ne jullit. du nelaw guddi gi yëpp. tatajaafaa junuubuhum anil madaaji'i. yad'uuna rabbahum xawfan wa tama'an wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun. yaa ngi suutu Ahzaab. ñi nga xam ne dañuy dem ba guddi gi sori ñu teqali ko ak seen tëdduwaay yi. ragal nañ wante am nañ yaakaar. su xëyee saraxe. wallaay kon ndeysaan tàmm nga teel a jóg. ndax xëdd bee tax. wante war nga ko mën a continuer. su ko jeexee. bu ko defee boo jógee ci diggi guddi. def ñaari rakka ñeenti rakka ñaan yàlla
jéggalu yàlla tuub loolu nga continuer ko tàmm nga xiif ci bëccëg bi ak mar nga xam ne am na ñoo xam ne daay man ci loolu lañ dëkk yaafus taxul mu am waaw jafe-jafe lekk al naan wallaay mu yóbbu la ci yërmande dëgg la am na ñoo xam ne taam bi yomb leen dëgg la wa note moo wajatuma taama ala xubbihi miskin wa yatiman wa asira ndeysaan surtout linsaan xale taal insaan xinu mi ne dëhri ndeysaan la mu seen maskura am na kon am na ñoo xam ne amul duñ lekk amul duñ naan jafe-jafe ci lañ nekk ndeysaan yow nga jox leen ñam pour def ko ngir jëmm yàlla ndeysaan seentu wala sax ñoom ñu fay la wala ñu sant la ndeysaan kon nga xam ne xiif am na mooy lu Yuusuf waxoon alayhi salaam ne dama bëgg xam ne am na ñuy xiif moo tax ma dëkkee koor ndax am na ñoo xam ne lekk yomb leen wallaay kon loolu mooy beneen martaba beneen bi mooy tàmm nga jàpp mooy li ma waxoon ci bëccëg doo lekk doo naan doo sëy imsaak boobu am na xadis bu wax ne koor du wér du mooy ci kooru cër yi laa tasixu sawmu laa yasixu sawmu ilaa bi sawmit jawaarix ndeysaan kon léegi borom ndax dari sax dafa waxoon ne sa cër yi juróom-ñaar nañ leen sàmm sa kéemtalaay kattan bu leen masastata ndeysaan ilayhi kon loolu sa cër yi nga xam ne tàmm nga not leen ci weeru koor su koor jeexee tam nga continuer not sa cër yi ba duñ tàbbi bu leen boyal wallaay kon ndeysaan loolu jàpp boobu nga xam ne mooy jàpp bu mag bi nga continuer ko dootoo jëw ci làmmeñ sa bët gàddul basar góorgóorlu ci nopp itam nga bañ a déglu musique ndax dégg nga ci weer bi yëpp daanaka alxuraan nga daan déglu nga continuer ko wallaay loxo ndeysaan bi tam du mu laal lu ma laal tànk yi noonu nga yar sa jëmm ji ndax jóge nga ci koor tàmmoon nga boo demee ci jàkk ji di fa dogee wala feneen yaa ngi bëgg yëkkati dara jox ko kenn mu dogee waaw yaa ngi bëgg a tabe yaa ngi bëgg a tàmm tabe te waxoon nañ ne jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru koor mooy dafa gën a tabe yonent sax ku tabe la naka jekk waaw ñëpp xam nañ loolu ku tabe la wante weeru koor dafa daan gën a tabe ñu koy misaalee ngelaw luñ boyal waaw Aysa moo ko nettali xam mel ne ndeysaan lépp la daan joxe kon ñu roy ko ci bokk suñ mbokk jullit yi liñ am mu néew mu bëri kon tabe boobu nga topp ko jikko yi nga defar ko léegi nag weeru koor bu jeexee du firi ne jaamu yàlla dafa jeex da nga fa jëlee benn tamkiin boo xam ne waaw da nga ko war a continuer tasbit saxal ko sa bopp ndeysaan saxal ko sa bopp ndeysaan loolu mooy wane ne sa koor nangu nañ ko dëgg la tattaxoon boobu mooy góorgóorlu nga ci naafila da nga daan julli gee rek reer tuuti mors rek ñu ne naafila rek nga dem naafila waaw bu yàggee di nga ko teewee su gàttee di nga ko teewee naafila su jeexee nga continuer di naafila tàmm naafila ndax naafila dafa bëri ay tayibaat waaw ay tayibaat kese la waaw naafila si boppam dafay tax nit ki am li mu bëgg ci boromam mu jox ko naafila naafila dafay indi ndax yow yaa ko coobarew waaw fa man tata xayran foo xayrun la waaw lépp loo coobare rek defal ko sa borom lu gën mooy ñëw wallaay rawatina naafila dañ ko tagg ci anam yu bëree bëri bëri wax na kuy naafila sax du wéer ci biir bàmmeelam waaw naafila bu mu mën a doon nag wallaay nit ñi buñ ne naafila dañ foog ne mooy julli rek naafila dafa am ci julli am ci aj makka am ci koor koor gi ñu génnee waaw naafila am mooy nga tàmm woor juróom benni fan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko woor weeru koor ba mu jeex nga toftal si sittan ci shawal dafa mel ni woor nga dax ñu ngi doon ñëw ndeysaan wallaay boo xoolee te moo ko nettali si wallaay ndeysaan su ko defee léegi jóge nga ci weeru koor waaw nga tàmm xiif tàmm mar tàmm néewal say kaddu nga li ngay njëkk dem mooy balaa weer bi di jeex shawal demagul fenn waaw nga woor juróom benn fan soo ko toftalee nag moo gën soo ko toftalee moo gën ndax xadis bi loolu la wax waaw soo ko toftalee moo gën da nga mën nga ci tàmmaale tam di woor altine ak alxames mën nga ci tàmmaale tam di woor fukk ak ñett fukk ak ñeent fukk ak juróom ayaamul biidi nga xam ne léegi di nga tàmm naafile ci koor dina dem ba ci gis nga suufiyanke bu ñu amaan soxla balaa ñuy ñaan yàlla dañuy woor ñetti fan ndeysaan tuub di ci tuub jublu ci
joxe yenn aq yi doogañ door a ñaan yàlla seen soxla ñetti fan ndeysaan te loolu lu am solo la wallaay waaw boo demee ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga jàng fa altine ak alxames da ko daan woor waaw kon weeru koor di nga ko tàmma boo ko tàmmee nga continuer ko digal na Abu Hurayrata woor fukk ak ñett fukk ak ñeent fukk ak juróom mooy mul béyti digal na la woor tamxarit taasuwa ashura digal na la woor arafa daan na woor fukki fan ak juróom ci lu jiitu sax ramadan moo ci saabaan kon loolu nga xam ne kon yi nga jóge ci weeru koor muy farata da nga ko war a continuer nekk nit ku baax jëmm ju baax dëgg la jëmm joo xam ne yow da nga defal sa bopp ci weeru koor wante weeru koor jeex rek mutu sa 24 heures mu mel ni yow mosoo woor loolu dañoo day tegtal ne sa jaamu yàlla bi demul fenn laa ilaha illa dëgg wallaay ndeysaan dëgg la soo tët nangalu la loolu lay firi macha allah imam musal incha allah musal ndeysaan imam indi na lu am solo jërëjëf dégg nga nee na signe bi wane ni kat yow sa koor yàlla nangul na ko mooy da ngay continuer ci lu baax li nga daan def continuer ci say naafila continuer ci yu baax yi nga daan def ndax ñëw na ni la'allakum tattaqun boobu kat yàlla ni xëy na bu ngeen waree ramadaan bi ba mu jeex dina leen jural ngeen ragal yàlla ba tax ngeen gën a mën a jege sunu borom subhanahu wa taala dégg nga muy bu ngeen waree ramadaan bi ba mu jeex moo leen di dimbali ba di ngeen gën a jege yàlla di ngeen gën a ragal yàlla gën a mën a moytu safaan waaye ndax activité jaamu yàlla yi ordonnance la ci doomu aadama bi yoo xam ni utiliser bi mu koy jël di ko utiliser dafa am lu muy traité ci moom fi ne nit ki bu feebaraan dem hôpital ni ko médecin bi di bindale ordonnance ni ko dee ko jël matin lii soir lii del jël lii par heure bi mu di ko jël bu ko dawalee 15 jours lam doon jël war na def ci moom effet loolu tax sunu borom subhanahu wa taala indi la julli juróom yaakaar naa ni am na fu mu naa dafay inna salaata tanha ndeysaan waaw shukran ndeysaan tey kon ni mu amee ci julli nag ramadaan it nag it moom it am na jeexital bu mu war a wane ci ki woor ba weer wi jeex am na jeexital bu mu ci war a wane jeexital boobu bu amul rek nit ki na seetaat boppam fanweeri fan yi nga génn nit bu fekkente ni amul lum la yokkal ci sa diggante ak yàlla seetaatal sa bopp imaam dellusiwaat gën a leeral ni kat bokk na ci sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam weer wii ñu nekk muy sawaal mu ne ku ci mën a woor juróom-benni fan yonent bi jàngale na ne nee na mi ngi mel yaa ngi wër sa giir gi dund yëpp mu ne nag la ca gën mooy boo ko mënee toftale mooy li gën mais nag boo amul koo ko kàttan doon ko ragal koor mel ni man it nga fexe ba woor juróom-benni fan yi rek bala ngay génn sawaal bi waaw mais kon ku ko mën daal bu ñoo ngi ci weeru korite balaa weeru korite wee jeex nga woor ci juróom-benni fan ndax ñëw na ci xadis ni képp ku ko def rek te tegale ko yaa ngi mel ni ku wóor sa giir gi dund yëpp waaw kon après korite bi loolu ci kii mais imam dafa laalaan fu xaw a kii dama dégg muy wax ba tudd aji màkka mais nag bëgg nan nga leeral kon la aji màkka war ndax da nga bi ngay wax ponk lislaam yi juróomi la daa mel ni su ma jumul dama dégg nga ni seede ni yàlla kenn la moo yónni Seydina Muhammad wax ni nit ki dafa war di julli juróomi waxtu yi muy ñaar nga ni asaka daf ko war a joxe asakaat nag kan moo ko war a joxe moom di nga nu ko indil nga ni nga wax woor weeru koor ni aji màkka waaw kon kan moo war a aji ndax ku amul da ngay lebi wala kan màkka farata la benn yoon ci dund waaw moo tax soo demee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon la aj dundam waaw yëpp benn yoon la aj yonent si benn yoon la aj mooy aju tàggatoom boobu ndeysaan waaw jotul bi daaw ndeysaan nga xam ne mu ne leen xuzu anni manasikakum ndeysaan jàngal leen aj ndax su ko defuloon doo xam ne tamatoo dafa am waaw ifraat ak xiraan ndeysaan mu aj makka yooyu nag xeetu aj yooyu yëpp aj nañ ko ci aj boobu Aïcha mu ngi netti radiyallahu anha ci hadis mu ne ànd nañ aj ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñii def lii ñii def lee ñii def la ca des yeddu ci kenn ndeysaan lépp dëppoo nag lislaam dëgg la mooy ute yi nga xam ne amul jafe-jafe ante aj moom benn yoon la war ci dund nee na man istata ilayhi sabila
ñu ne ma kan mooy aj ci mbir l'islam mooy koo xam ne majeur na góor la am na paas am na yóbbal yoon ba am na sécurité ndeysaan ci condition yi kon nit ki suy pare pour dem Makka waaw dafa war a am mën-mën ci xaalis waaw paas am paas bu ko yóbbu bu ko indi walaay mu am lu mu dindee ci fan yi mu fa ci aj moom yàggul sax wante comme da ngay jóge lu mel ni Sénégal dem ba Médina Munawara fa ñu jaar dem Makka di nga soxla paas mooy li ñuy wax devise waaw koy soxla soo ko da nga fay ñoo xam ne ñoom ñoo lay yóbbu nga bàyyi sa waa kër luñ dundee ba keroog ngay jóge ci aj bi fay say bor waaw du dagan nga dem Makka ameen bor yoo fi bàyyi walaay naa seen borom jéggal la ko mais jéggalul sañoo dem ndax xamoo ndax di nga fa dem ñëwaat indi bakken kon da nga leen di fay seeni yi nga leen ameel léegi nag mooy ku ko mën rek moo tax ngay gis imaam ka fi nga tax sax mu am solo fay say bor waaw kon kuy dem warul yóbbaale bor day warul yóbbaale bor te alal bu lew tam lay ajee jërëjëf waaw labbayka boobu ñuy wax waaw labbayka li ñuy wax ne labbayka laa sharika laka labbayka sa alal bi su lewul dañ lay ne laa labbayka ndeysaan kon mooy yàlla du la wuyu mais imam entre parenthèse nag est-ce que kon natt dina dem kii masalan ñun ñett ñii buñ bokkoon natt nga joxe 1 million ma joxe 1 million kay joxe 1 million ñu teggil la yow nga dem est-ce que loolu di nga ci mën a dem waaw trucage oustaz xam nga nit ñi dañoo dëgër fit dëgër fit laa ko mën a tuddee waaw parce que natt dem na léegi ba ci biir société yi dañuy tirage billet Makka waaw yàlla waxuloon loolu si waxuloon sallallahu alayhi wa sallam walaay yéen comme da ngay nekk benn borom xam-xam léeg-léeg mu ne la waa dara nekku ci mel ni moom mooy dogal wala moom mooy atte soo te natt moom bu dëgg-dëgg su nekkee dañ ko yóbbu ci li mu wax alxuraan li mu wax mooy du dagan man loolu laa kit dagan man ma indi 1 million nga indi 1 million ñu jox kenn ñu ne déwén nga indi 1 million amee nga ma bor man yaa ngi yóbbaale sama bor jërëjëf bor dugg na waaw boo xam ne ak tirage Makka daal mu ngi daganee ci nga am paas bu lew dajale sa xaalis bu lew dem Makka fay say bor njëkk ngay dem wala nit jóge fële ñoo may la paas waaw ne la lii man maa la ko jox billet Makka la day dagan nga dem ñëw mu jox la devis sax léeg-léeg moom sax moom lay gànnale ak yëpp wante nit ñi def nii mooy def tontine waaw def tirage ci société def dajale cotiser benn lislam du ko nangu déedéet wallaay ko de benn waaw bu nekkee wax nañ dëgg man dëgg wér ilayhi sabila wallaay ku ko man waaw wallaay ndeysaan man nistata ilayhi sabila xam nga loolu dafa leer dëgg la wallaay moo tax yonent beneen la aj waaw beneen la aj aj nag jarul kër yi dëgg ndax alquran mooy wax azin fi nnaasi bil hajji yaatuuka rijalan wa ala kulli damirin yaatin min kulli fajjin amiq ci suratul hajji yàlla moo lay woo nga dem nit nag sañ na ñaan yàlla may ma dem aj Makka wuy ji rasul wallaay waaw ziyaare ak yëpp wallaay wante yenn kër yi du ko jar soo amee paas di nga fa dem jamono bi bu yàgg naa ko wax waaw ne leen ñi nga xam ne dañ koy tontine wala tirage ci société ki moo gagné ren ñu koy cotiser nga xam ne dañuy sax fexe ne même su nit ko génnee àdduna waaw ginnaam dañuy fexe num delloo bor bi ba dem wante loolu coono la moom yaa ngi leeral lu am solo loo xam ne moo lëbi ji addina bi société yu bari ak yu bëree bëri fan yii paase am na ku nekkoon impôt de man posé na ma ci kayit mais ñoo ci bokk gis-gis ak àtte waaw dama ko ne ndax bu leen natt yooyu ngeen di def te comme que dañ la tere nga amee bor yow booy dem yóbbaale nga borub jàmbur ndax am na ku joxe xaalisam te teggeegul am na loo ko ameel waaw bor bi da ci am ba ci jihaad am na ku ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg jihaad yi waaw wante bi mu ne joxe ay charte rek mu ne waaw wante bi mu ne mbaa ameloo kenn bor rek jihaad dafa nar a fomm mooy daman nga amel fay sa bor bi ki nga ko amel waaw bor dafa diis dafa ñu ko muy dara waaw wante dafa diis waaw ndax ay bi gën a gudd ci lislaam ci bor lay wax nañ ko bind na am seede na nga ko fay soo mënee nga fay ko waaw wante bu mu nekk loo xam ne da nga koy leb fekk bi ngay leb sa amoo yéene fay waaw bor lu diis ci lislaam dëgg la njël benn lislaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanu jullee niiw boo xam ne dañ jële ay bor
laa ilaaha ci njëlbeen ci njëlbeen gi waaw. bi lislaam amee doole lañ xam ne mun nañu toppatoo gannaawam. waaw fayal ko ay borom. wante daan na sax tëdd néew ne kan mooy gàddu ay borom. am na benn waaye bi mu amee yonent bi am ku muy jullee ne ko kuy warlu ay borom. mu ne man yëkkati loxo mu ne man. yonent bi jullee ko ba pare ñu denc ko. ñetti fan mu tas ak sang bu tedd alayhi salaatu wasalaam. mu ne ko kaay. waaw. sa boru mbokk mi nag. mu ne ko fay naa yëpp. ndeysaan. mu ne ko fay naa yëpp. ndeysaan. wala ma ci ku mel ni limaam Shafii. taalibe du ñu am xaalis. am na benn commerçant bu mu nekkaloon. wëllëreem la. ñuy jëflante di jëflante. bés bi mu génnee àdduna. fekk mu yoone seen daftar yu mag yooyu. waaw mu ciy bind ay borom ak ay mbiram. mu bind ci ne su ma deewee. na ma diw sang. mooy mbokk moomu. waaw. taalibeem boobu. bi ñëwee ubbi kànne fekk mu ngi woon ci suufu njëgënaayam. ñu xool mu nee na bu génn àdduna diw na ko sang. na ko sang. waa ji commerçant na ma sang la wax. waaw leneen na ma sang. waa ji ñëw seet càmbar ay borom. fayal ko bor yëpp. waaw. dem yoonam ñu ne ko dee sang bi loo mu ne lii la ma santoon. fay ay borom xam nga ko dégg na. laa ilaaha wala am na ko dégg moo baax. waaw mu ne lii mooy sang bi. fay borom yëpp. waaw. wan leen gannaaw. laa xawla wala quwwata soo te imaam jàngala nga fi xikma bu kiit. waaw laa ilaaha moo tax aj may. waaw xeetu aj boobu. trucage la rek. trucage la wallaay ak turu dew mu nar màkk réew. trucage la maanaam tur wala ci nit ki bëgg kon tur boobu nga cay am. borom xam-xam bu ko yoonal. da nga ko yoonalee ci ay masla. waaw wante tegoo ko ci benn nas. maa la ko wax. waaw man sata ilayhi sabila. waaw dafa leer nañ. te imaam am naa yaakaar ni même ku dellu ci alxuraan sax it. ndax yàlla tegul jullit lu mu mënul ak na la wax. laa yukallifu llaahu nafsan illa waaw. kon bi nga mënul bay leb wala ngay ab wala nga nañ leen dajalaatu kay. kon loolu mooy wane ni aj gi wàcc na la. waaw laa yukallifu llaahu nafsan illa ah wallaay ndeysaan ndeysaan. ba ci yeneen jaamu yàlla sax oustaz boo ko mënul koor a ngi nii. soo ko mënul. doo ko def. waaw koor gi ñu génnee. am na ñoom waratuñu. ndax drépano. bi ñu yore. wala feebar bu mel noonu. waaw docteur ne la boo wooree. doo ko mën di nga loru. bàyyi koor di joxe mudd. waaw ba soto woor. ndeysaan kon loolu moo gën a simple sax aj màkk. waaw dañ ko def trucage. waaw ku waxal dëgg. trucage la. wallaay leen nit ñi comme dañ bëgg nag. waaw puukarewu màkk bi. màkk bi dafa bëri puukarewu. moo tax ñoom ñëpp ku ne. nii naa dem ndeysaan kon yàlla taxul. waaw bëri na ci daal. wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan. lii daal tourisme la rek. ndeysaan wallaay dem seet ñëw wante aj bi demeewul noonu. ndeysaan waaw wante daal kenn du dajalee. ci tontine pour dem màkk. dëgg la kenn du tiire ci société pour dem màkk. xanaa société bi maye billet. maye waaw. société waaw bi yëkkat alal moom maye billet. waaw billet bi mën naa koy maye. léegi nag tiire. waaw ku ko jël njaa moom. waaw loolu moom am waaw mën na nekku nekk ci waaw parce que ñoom dañ la may. waaw waaw wante bu nekk cotiser la. dina xaw a tey xel. waaw du mën a nekk. dëgg la ndeysaan. du mën a nekk. bu ko fee imaam leeral na foofu màkka nee na booy dem doo amee bor kon waroo yóbbaale alali jàmbur ñaareel bi sa waa kër yi ngay bàyyeet warunoo am problème mu loonu dundee kenn waru leen a génne location kenn waru leen a ñuy xëy dun am lu año wala dun reere sinon ñuy wër di laajaatu dara kon ni mu ko indee ci texte alxuraan ni kat yàlla tegul benn jaam loo xam ni mënu ko kon dem Màkka bu fi yàlla rekk taxee jërul lepp jërul taxawaalu mais imaam am na ñu fi doon laaj ni masalan ñoo xam ñoo ngi ci biir weeru koor yi yàlla dogal ñu am ci ngànt mooy feebar mën na ñëw wala bu dee ku mel ni jigéen ñi li leen sunu borom subhanahu wa taala nattoo te ñoom it ñu am bor daal ci koor gi moo xam ñetti fan la moo xam ñeenti fan mais ala kulli xaalin daal bor la waaye nag nee na ñu ni gunge muy naafila wala fay wax gunge mais naafila la tudd naafila baatu arab la ndollent la ci weeru bu weeru koor yi paasee baax na rawatina juróom-benn fan yi ñoom nag ñu naan ndax danoo war a naafila bor bi après ñu fay wala ndax danoo war a fay buñ paree naafila wala ndax est-ce que fay bi sax mën ngaa fay ba pare amaale naafila ak yooyu loolu daal bari na ñoo xam ne toujours bu nu waree ba ci suba sa moom ñu ci bari dañ koy laaj daal waaw bëgg dal ku leen leeralal ndax dañuy fay bor bi buñ fayee bor bi ba pare ñu def si suuri wala ndax bor bi day ànd ak si suuri wala dañuy def si suuri naafila yi bor bi ñu dem ba ca kanam door ko fay ndax dana xool ne gunge bi bu génnee weer wi kii na ñoom am na ñoo xam gis-gis boobu leen gis
foofu daal nga dimbali ci ñenn nit ñi am na daal ñu koy laaj ñu ko soxla ku leen ci dimbali. dëgg la lu mën a xew. mooy lépp loo xam ne yow yaa ko coobarewu. li la yàlla teg moo ko bu gën a foor farata. farata ci yow. waaw moo gën yow li nga coobarewu. dañu ci joxe misaal. ci xiyaamu layli. waaw nit ka toog ba minuit mu tàmbali naafila. julli. téeméeri ràkk su ko neexee. waaw ñaar fukki ràkk su ko neexee. su nekkee ku yàpp alquran la. xam ne dina mën na fi jàng. xisib ñaari xisib ci benn rakka. wala xisib ci rakka. xisib def ñeenti rakka def ñeenti xisib. léegi mu nekk noonu. fas yéene kon. ci misaal jàng lu mat fukki xisib. fukki xisib ak ñeent. ci fukki rakka ak ñaar. su ko defee. léegi ak tuuti ak rubu léegi léeg-léeg noonu la. wante lu mën a xew mooy dina jàng alxuraan ba rakka mi dana yàgg rukko mi dana yàgg. waaw mu dem ba guddi gi sori jeex. fi fajar di xare mu tëdd nelaw. biddanti fi julli suba. ndeysaan. kooku yiwam yi bëriwul. waaw parce que farata bi nekk ci kanamam. naafilaam bi tax na. la ilaha nelaw not ko fekkewu ko. dëgg la. loolu ngay xiyaas. ki nga xam ne dafa nekkoon ci weeru koor. góor la jigéen la gu góor la dafa tukki am na ngànt dog na koor gi. amee na ci ñetti fan ñeenti fan. li gën a jaadu ci lislaam mooy mu fay bor bi ba pare. dëgg ju wér. suy naafile. waaw ndax bor bi du ko wàcc. naafile moom yow yaa ko coobarew. juróom benni fan yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle. wala altine bi nga doon woor alxames. ñoo yem. da nga daan woor altine ak alxames. koor ñëw nga am ci ñeenti fan. balaa ngay tàmbaliwaat di woor altine. def ko fay ko farata bi. walaay waaw. parce que yéen rek moo leen teqali. fay farata bi ba pare. su yàlla defee farata yi jeex am nga ci fukki fan. am nga ci ñeenti fan. juróom benn fan da nga feebaroon. soo paree te weer bi deewul. nga kii. nga def sa gunge. moo gën. walaay waaw. ndax gunge bi kenn du la ko laaj te bor bi dañ la koy laaj. bor bi dañ la koy laaj. te imaam damay wax loolu sama xel dem ci laxdar yi sax su ma juumul. waaw boo doon julli ba ci deuxième rakka nga war a na toog. nga fàtte ko di jug taxaw. dem ba jug taxaw sa xel dem ci ni toogoo woon. nee na jërul ngay ñëw di toog. pourquoi parce que fa nga jëm farata la muy taxawaay farata la te toogaay sunna la. da ngay wax loolu rek sama xel ñëw ci àtte boobu. jërëjëf ndeysaan. jërëjëf pour def wane ni farata bokkul. waaw sunna. foor na trop. wante farata moo ko gën a foor. kuy julli léegi. ni nga misaal boo xam ne bu am solo la. dañuy wax ne kuy julli. am na fi benn laaj nekk kii Xaadim Sarr ca Espagne. waaw incha allah baax de salaam lay laaj mu ni bëgg na ko ko leeral. waaw lan mooy baax de ndax nee na ci arabe la te comprendre. nit day julli. am ñaari rakka. waaw. moo xam timis la. waaw moo xam gee la. moo xam tisbaar moo xam takkusaan. parce que yooyu yëpp ñeenti rakka la. mu toog. waroon toog. waaw mu la ñokket jóg. ndeysaan. ne allahu akbar ba taxaw tem ci ñetteelu rakka. bàyyi na. sunna boo xam ne. bu feddali sunna bu dëgër ndeysaan mooy taaya taaya bi. mooy toogaay bi. waaw bàyyi na ko. texte bi. waaw texte bi si boppam. wallaay ndeysaan soo ne ñaar baax na soo ne ñetti baax na. leneen mu ne man taayewuma. su nekkee ku dégg fiq la. dafay continuer. waaw ndax day xam ne sunna la bàyyi. continuer bu paree. balaa muy wax asalaamaaleykum. mu ne allahu akbar. ndeysaan. allahu akbar mooy xabla salaam. xalal la walaay. taay sëlmal. ndeysaan. léegi borom ndax da di wax ne. mu toog mu ne wante bu nekkee dafa dellu si. wa in rajaa. waaw. toog. ndax xam naa dafa xaw a jànd. yaa ko dégg féq rek walaay. mu toog. taaya. mu ne def na loo xam ne rafetul de. wante ba tey julleem wér na. mais bu boobaa nag dellu si boobu mu dellu si. day nekk yokk. day dem bay taaya. waaw. ne asalaamaaleykum rot. ñaar yoon loolu mooy baax de salaam. dëgg la. ndax dafa dellu si. baax de salaam mooy boo taayaa ba wax asalaamaaleykum ba pare nga rot. loolu mooy après kon. mooy après dëgg la mooy ginnaaw. julli pare. ndeysaan. nga xam ne luñ dañuy wax ne mooy pour toroxal seytaane. ndax seytaane mooy jax-jaxal. nit ki dolli ci julli loo xam ne xam naa war a ko. warul ba waaw. xabla salaam. dafay yàq julli. baax de salaam nag du yàq julli. waaw fa la ñu lii moom. mais imam mais baax de salaam bu ko nit ki fàtte woon nag. masalan ba génn jàkka ji wala. borom ndax dari nee na. bu ko fàttalikoo. waaw. wala baax da am loolu la wala baax da amit. dëgg ginnaaw at. mu toog mu ne la man fàtte woon naa daaw
sama julli gee waroon def ba'da salaam da koy def rek pare na ci fu ñu ko fàttalikoo fu mu ko fàttalikoo daal mën na ko daal di def waaw du yàq julli ndeysaan te nag xabla salaam dafay yàq julli ndax boo ko deful waaw soo génnee jàkk ji rek ndeysaan sa julli dafay yàqu walaay gisoo moom ngay ànd ak imaam waaw xabla salaam da nga koy ànd ak imaam ba'da salaam nag doo ko ànd ak imaam mukk ci àdduna ndax sa julli pareegul waaw mais imaam nag julli di nga ko jël bis spécial incha allah boo xam da nga ñëw rek incha allah ci surtout rawatina baabu sëx wi boobu waaw incha allah boobu des na ko waaj même mënees na ko waaj cax incha allah ajjuma bii di ñëw incha allah bu nu yàlla mayee fekke ak tal incha allah macha allah imaam leeral na lu am solo kon yow mi doon laaj ñi da nga aman ngant ci Ramadan nee na la nga fay moo doon farata ci yow parce que gunge du farata kon fay moom bor la boo xam ni même bi weeru koor yi passé boo dee say bokk dala koy fayal ndax bor la bu nekk ci saw loos te naafila wi kenn du la ko laaj yàlla du la ni na nga ko fay kon li gën a wér mooy fayal say bor bu weeru sawaal bi desee nga gunge bu disul nga doyloo la nga am te yéene waal sunu borom ku bari yërmande la waaw imam bi ci des it dugg nañ ci aj mais dañ ci dellu soit tuuti incha allah ndax ngan gi ci la bokk masalan xam nga léeg la nga gis nit ñi aji bu ñuy ñibbisi daal di jënd aw nag ñu woote daal di tànt woo ay sekarkat ak yooyu est-ce que loolu bokk na ci wala bokk ci daal ndax dem na ba ñëpp koy def daal xawma ci diine la bokk wala di daal waaw am na ci loo xam ne ci jóge Màkka teraanga nekk ci sa kanam waaw loolu du lu xaraam sunna la sax waaw wante ak ni ñu koy defee ndax soo jàngee téere yi wax ci aj dañ lay netti ne saxaaba yi ndax xam Medinatu Munawwara lañ dëkk fa la ñuy jóge dem aj am na tàndarma Medina am na tàndarma waaw ci ay nas yu leer ñu ne wante bu ñu jógeen Màkka aj ba pare bu ñuy ñëw ci seeni mbokk dañuy indiwaale charité tàndarma wallaay ndax Medina am na tàndarma ndeysaan indiwaale dara indiwaale zam-zam jox ko nit ñi ni nga koy gisee noonu ndax ñu ne zam-zam rek moo dëkk Màkka waaw seen dañ leen daan tatagal teral leen ganale leen yëpp dafa sax ci lislaam ndeysaan léegi nag lu ci gis rek dangay gis ne bon ëppal ci waaw mooy ciy nekk jafe-jafe dangay gis ne ëppal ci diine wala loolu ngay jàng lu mel suuratul Maa'ida waaw dañu tere ëppal alxulu fi diin wallaay koy tere parce que ëppal bi dalay yóbbee nga def bakkaar wante wax dëgg ci lislaam nit jóge Màkka ñëw nga teral ko loolu dafa sax ci sunna moo indiwaale zam-zamam waaw wante nag ni ñuy def nii nga xam ne bi ngay tàggoo am ku la jox ñaar téeméer kii ñaari junni fukki junni mu mel ni yow da nga ko gàccoo mu nekk bor foog nga indi leen dara moo saxul ci lislaam dëgg la waaw man jërëjëf nit day dem ñi koy laaj ñi sax loolu leen ci gën a yitt moo leen yittee leen walaay ñëw tàggu ma ma ne ko dëgg-dëgg maa ngi kontaan ci sa dem aj bi ci Màkka motal sa lislaam ne kon génn na azak ak yooyu yëkkati ñaari junni jox ko ne ko soo demee nga dolli ko ci sa yoon wallaay waaw teguma ko jox ma ko pour teg ko ne suy ñëw na ma indil kaala wala na ma indil zam-zam déedéet bu ma indil dara wallaay dama ko jox jarul tam jël kaye di bind di ne kii jox na ma kii jox na Màkka ñaari junni laa ilaaha jigéen ñi ñoo ci gën a dëgër bopp ndax ñoom côté boobu ñoom dañu yor carnet jigéen ñi ci gën a dëgër bopp ba ci jaxal waxoon na ma nangam bi sama kii faatoo yooyu kenn xamul waaw loolu dafay indi jëflante bu waaw loolu daal gu may diine nangu na ko daal diine nangu ko waaw diine moom du ko mës a ay jaxal ak ay ndawtal nii xuma ndawtal lañ koy wax xuma force di ko fay waaw di tax ngànnale bi ci jóge Màkka xaw a xejam waaw looloo ko waral parce que dañuy gis ne ñi la joxoon waaw nga teral leen jënd nag rey ñu ñëw lekk ci sa ngan gi waaw loolu nag bu nekkee loolu la du baax waaw loolu wallaay sa baax waaw bu nekkee da nga ñëw rek say mbokk teeru la yow amuñ mën-mën wante nga naa nañ def benn ngan def tant ñaan nga ñaanal leen ku julli waxtu loolu moom dara nekku ci zam-zam lañ fa naan wallaay tàndal ma nga indi joxoo ku nekk kaala gisoo ne daal dañ la xittal waaw ci foog nga jox leen dara loolu mu jar leb wala lijjanti wallaay ndeysaan loolu bokku ci bokku ci dëgg la bokku ci wax dëgg yàlla bokku ci ndeysaan waaw mais nag dafa dagan waaw nekk sunna nit ko jóge Màkka ñu tatagal ko waaw teeru ko def yu simple wallaay waaw loolu sunna la ci diine même bu musaana dem guerre sax buñ dikkee dañuy ndokkeel ki demal ndax tukki dafa métti waaw loolu l'islam rafetlu na ko dëgg la bu dul dara même ki mënul dem sax mu am moo xam ngànt lu mën a am
yow mi jàkkaarloog rasulullahi il faut mu jëkk ziyaar si la jàkkaarloog sa xar kanam dëgg la. sa loxo ba nga raayee kii bi Waaw. mu nuyu la barkeel ni la ñaanal ma loolu la waaw loolu kese la. bu dee teraanga ji ngay def soo ko mënee dara nekku ci ndax Dara kun nekku gane ci. si nga teral Waaw. waaye nag it bu ci ay. boo jàppee ni 10 amee rek. aha bokk ci du lislaam. dugg wuy waaw wala mu jaral la bind sab kay naan waaw joxoon na ma. diw joxoon na ma il faut ma jox ko ma jox ko dëgg la. booba yàlla taxatul waaw déedéet day nekk jokkalante yoo xam ne. aha lislaam du ko gërëm. lislaam lépp lu 10. waaw bokk ci. waaw yuridullahu bikumul yusra. wala yuridu bikumul usra. wallaay alquran loolu lorte wallaay sax la. waaw waaw ci koor la ko waxee buntu koor. wante ci buntu yëpp la. julleeg. waaw julli moo fi gën a foor. nit dana julli tëdd. dana julli toog. dana julli ni mu ko mënee. waaw waaw salli qaiman aw qaidan ala qadri imkaan. ñun ci Mawal sallallahu alayhi wa sallam. jullil nga taxaw. wala nga toog wala ni nga ko mënee. ni dana ba dem day julli. ni dana dem ba julli. fekk jàppul tiimul. waaw wallaay jàppul tiimul. wallaay waaw waaw gën a foor mooy yomb. ah dañ ko saxalal jullit. wallaay mu ngi aju ci xaal bi mu nekk rek. dañ ko yombalal. te xaal bi mu nekk rek ci lay aju. waaw ba lekk lu médd gisoo xaalu da nga nag da nga nekk ci nar a loru. waaw da ngay lekk médd. waaw moo tax atte boo gis. waaw ci lislaam jafewul ndax mën na soppeeku. waaw atte boo gis nag. jafewul dëgg ci la lislaam ndax te mën na soppeeku. imaam ma léegi damay wax nii waaw jëmmi doomu aadama ji moo gënal yàlla diine waaw bu loru na rek ñëw rek waaw l'islam daf lay wax nga sauver sa bopp dëgg la waaw ci lépp nag. waaw waaw ci lépp. ndax benn bis benn nit moom mos a laaj mu ni da doon julli ci France la nekk waaw mu ni dem bay war a julli géewee mais fi mu nekk daal forêt la dëgg la. muy dégg ay jooy yi gaynde xaw ma gaynde waaw mu ni nag ndax jaar doom mu julli ci biir otoom waaw ma ne ko waaw waaw jëmmi bakkanub doomu aadama bi moo gënal yàlla kit waaw day julli ci otoom kañ. ma ne ko waxuma bakkan bi waaye yow boo kàbbaran bay julli teg sa téléphone ci kanam nit ñëw di ko jël mën nga ko dabi récupérer sa téléphone day jël sa kii kañ. waaw te loolu alalu àddina la dëgg la. wallaay pour damay dëgg rek li nga nii yàlla dafa bëggal yombal yomb bëggul lu jafe wallaay xadis noonu la ko waxee. waaw yombal leen bu leen jafel. waaw yombal leen bu leen jafel. bu ci julli oyofalal julli. dafay bokk ci yomb yi. waaw oyofalal lépp rek. waaw bul teg nit ñi lu diis. waaw te dafa bokk ci yi nga xam ne jullit yi seen jëflante daf ko yombal. yombal lu yomb. yombal. wallaay yomb. waaw moo gën daal jafel. waaw tashdid dafay indi ay jafe-jafe. te booy faral di jafe. waaw loolu na nga jafel ko nit ñi dañuy teg fële. aha moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund nag saxaaba yëpp. dara mosul jafe. xool sulhu Udaybiya. waaw yonent bi lim nangu ci ay charte ci jóge ci yéeféer yi. waaw saxaaba yi kontaan nuñ ci nangu wallaay waaw waa kii nu mu mënee nangu lii. rek moom mu ngi gis ne. ca kanam moom lay gis. li teew. fukki at duñ xeex. wallaay wante fekk gis nga lim mujj dugg ci lislaam. waaw ci yomb moo gën. ñoom ñoom jafe-jafe liñ gis. wallaay si Seydina Omar radiyallahu anhu defante woon na jotoon na werante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sulhu Udaybiya. waaw ba gis ne yow mu ne yow yaa ngi waxoon dinañ dugg. waaw dinañ dugg Makka. wante waxuma loon ran la ñuy dugg. dana sax ba ci Abubakar Siddiq ne ko sa waaw xam nga day ñoom ñëpp moom nañ ko féetale woon. sa yonent bi moo wax ne dinañ dugg yonent bi moo wax dinañ dugg. man te waxul woon dinañ dugg ren. xam mujj dugg Makka. wante werante bu mu werante woon. ginnaaw gi sax naqari na ko. ba bu téye dara dafay wadd. fekk yonent génn na àdduna sallallahu alayhi wa sallam. moo tax pour wan ne yomb moo gën. wallaay ñoom gisu ñoon sang bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam. ñoom gisuñu ko. waaw xam na tey nit mën na nangu tey loru. ci ay mbir. fekk bu ëllëgee. waaw loolu dafay nekk xayir. day nekk yiw ndeysaan day nekk yiw ci moom. waaw day nekk yiw. ndeysaan yaa Adja Marie Seck ca Thiaroye-sur-Mer mi ngi ni masalan nee na dañuy faral di wax ni diine l'islam 5 points la. mu ni ndax mën nga def ñett bàyyi ñaar yi wala 5 yi yëpp nga war a def bu fekkente ni mën nga ko. la tax muy ab laajam nag fa mu ko jëmale ci asaka xam naa ne moo yokk ndax fi na moo fa xam naa fa moom la gën a bëgg ko leeral ndax xam naa ni xuma ci moom la wala ay mbokkam mu ni ndax nit ki bu nangoo seede ni yàlla kenn la moo yónni yonent bi julli juróom woor weeru koor am na paas ba dem Màkka waaye asaka masalan bu fekkente ni da koo bàyyi noonu mu ni ndax ak kiyam ndax loolu mën na lislaam mayee na loolu daal nga def yi bàyyi yéen yi daal loolu daal la bëggoon ku ko leeral. du jullit du sañ. di def yenn ponk yi. bàyyi ca des.
udxulu fi salmi kaafatan la alquran wax yaakaar yaa ngi ko jàng ci suñu sabay waaw wala fatiri côté yooyu nga ko jàng su ko defee dugg leen ci l'islam bi mboole seen yëpp ngay boole du dagan nga seede ne yàlla kenn la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàllaa ko yónni nga taxawal julli dem nga màkka di ngay woor génne azaka daal déedéet azaka bu charte yi dajee ci nit rek waaw nit mën na dund dinaay wax daay man ne nit mën na dund nekk jullit ba génn àdduna te du joxe azaka li koy def mooy yorul ay juru kër waaw amul ñeent fukki xar xam nga du mës a génne azaka wallaay waaw amul ñaar fukki xar ñaar fukki béy kon du mës a génne azaka maanaam su nekkoon dafa am ñaar fukki xar ñaar fukki béy génne azaka benn wala mu am ñaar fukki xar at bi mët na diggale na alalam la mu génne ci benn jox ko ñiy laaj azaka wala ki ko yeyoo bayul tool bayul dugub bayul dara mboq bayul dara bayul benn bayul yi nga xam ne dañ ciy génne azaka mooy ñuy denc te du yàqu waaw su nekkee dafa bay asamaan moo roose toolam waaw day génne fukkeel bi bu amee juróom benni barigo muy compter par pot yooyu ñuy nattee fukkeel ba lay jeex muy azaka moom jeex waaw su nekkee asamaan dafa taw ba pare moom mu boole roose fukkeel bi da koy xaaj ñaar joxe benn bi moom moo ko moom kon maanute lislaam xoolal dëgg la waaw su amee juróomi géléem dina ci génne azaka du nekk ay géléem gàtt lay génne gàtt waaw loolu ba ñaar fukki géléem ak juróom ci lay doon génne benn bintaala bu ndaw wallaay ndeysaan bu amee fanweeri nag dana ci génne kon wala mu denc alal boo xam ne dina di nga ko di nga soxla xam or bi fan la toll waaw nga xam ndax 400 000 mooy nisaab waaw wala 500 000 wala 600 000 mu denc ko at te laalu ci dara at mu génnee ci 2,5% ñoom 1000 francs loolu koy calculer waaw 2,5% la ci génne waaw jox ko miskin yi kon la misaalu 1 million ku ko dencoon yaa ngi génnee juróomi junni waaw 500 000 12500 yaa xool génnee jox ko sa macha allah wala nga xam ne dëgg-dëgg jafe na pour génn ndax payeeru weeru dee yi waaw wala ko yore boutique kenn mu ci génne azaka ndax ak bu 1 million sax du génne azaka ndax dafa diggalewul moo bokk ci charte farata génnee azaka ma xawlu mooy mu mat at la fi nekk ba pare mu mat nisaab ba pare yow yaa moom sa alal mooy comme bu nekkee yore wala nga yore boutique di commerce waaw nga xam ne yaa ngi jaay ba at jeex nga wëndeel kon li fi nekk ci marchandise ak ci xaalis waaw ak bor yi nga génne azaka génne ko sa ndeysaan léegi nag bu nekkee yow yii yëpp du sa yëngatu azaka mën nga dund ba dee doo ko génne wallaay dëgg la wala ñuy natt ne suñ paa yi daan nañ jël benn 1000 francs denc ko ba at lu mën a xew duñ ko jaay waaw pour mëtal seen ponk lislaam yi juróom waaw denc benn 1000 francs dugul la mag ñoo baax wallaay buñ paree bu ñu jàng ci seen alxuraan romb ko fa ba at bi jeex ba tam xarit ba tabaski ñëw waaw dañ koy denc tam xarit premier tam xarit ba ñu tabaski fukki fan ba tabaski weeru tabaski jeex ñu waaxu génnee seen azaka am nañoo sax ne 1000 francs boobu wérul wante ñoom waaw mag ñi moom pour sell rek pour sell waaw mag ñi dañoo sell ndeysaan wante comme daan nañ bay daan nañ génne azaka ci li ñuy bay waaw ci liñ bay ndeysaan waaw azaka wante nag nit du toog coobarewu waaw ne azaka xanaa bu charte yi dajewul ci jullit waaw moom bu mu ko teree nelaw su charte yi dajewul ci jullit mooy yi ma la wax ni dencul juru kër yëngatuwul ci commerce dencul alal bu fi met at du génne azaka mais yooyu bu amee daal daf ko war a joxe waaw su amee nga xam ne mu ngi denc alal wala mu ngi am ay juri kër waaw day seet lan la yore ci alal bu nekkee tam dafay commerce yore ay boutique di jënd di jaay day joxe azaka waaw day bu ko joxewul dafay nekk bakkaar waaw bu mag te day nekk ci tëkku yàlla waaw alxuraan moo ne na nga dugg ci lislaam joxe jébbal sa bopp lislaam yëpp waaw kaa fatan ndeysaan waaw utul fi salmi kaa fatan waaw duggal ci jébbalu gi tëmmat ndeysaan kaa fatan ndeysaan waaw loolu moo jaadu te macha allah kon yaa Adja Marie Seck booy li nga doon laaj asaka ku mu war mooy ku ko am
mu mat nisaab moo xam ca bay la wala ca jur la wala ca lu mën a doon génne ko farata la boo ko waree génne te nangu woo koo génne ngir lan sa bëggee boobaa da ngay am bakkaar bu mag waaw da ngay am bakkaar bu mag su ma juumu sax Abu Bakar xeex boobu mu doon xeex ñi lànkan waaw bañ a génne asaka ko waral yonent bi génne àdduna sallallahu waaw wax nga dëgg waaw dafa takk xare waaw ngir asaka ne azaka waaw parce que dañu wax ne xus min amwalikum sadaqa aha mu ne yéen xus boobu aha ñu bëgg ko firee kenn waaw xus oui. te yonent bi dañ ko waxoon aha mu ne ku ma joxul azaka dinaa dal ci sa kaw ba ci buum buñ doon jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ma ko jox mooy iqaal iqaalan bu ma ko joxul ma dal seen kaw aha seet naa ma ne ko mënoo ko ay jullit lañ maanaam bi mu gisee mu dogu rek ah ci ne wax na dëgg waaw waaw te lem ca teg sax jar na génne ko tutahiruhum waaw wa tuzakkihim tu sakkihim dina leen laabal waaw te dina sellal alal ji aussi toot ndeysaan macha allah imam sa kii bi li nga indi am na solo lool kon yaa Adja Marie yaa ngi koy dégg kon daal ponk l'islam moom da ngay remplir 5 yëpp boo ko manee lim leeral léegi nag loo ci mënul nag moom wàcc na la parce que l'islam tegul nit lu mu mënul kon juróomi ponk yii ñu wax moom kenn ku nekk da nga koy remplir imaam duggal nga ci wàllu imaan nga ni imaan ñaata la am na bi ñuy commencé. waaw da nga ci cof nag. waaw dëgg la. waaw da nga cee da nga ko laal noonu tuuti rek. borset ko daal di continuer. dëgg la waaw ci liñ war a gëm. waaw dëgg na maanaam oustaz pour diine. xam nga lislaam mooy diine. mooy suñu diine ñun ñëpp. waaw alxuraan tudd ko. ay yoon. waaw ne inna diina inna laa lislaam. islam walaay. benn saar bi sax nga koy jàng. waaw. Ali Imran fa la ko wax. saar bi jeexul ay yu néew moo dox seen diggante. mu ne wa man yabtaghi xayra islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil aaxirati mina al-xaasiriin. ay yooyu dañuy séenante. benn xëtu. waaw téere bi dañuy séenante. kon mooy suñ diine. man dafa am nag yoo xam ne. ñoom ñooy taxaw diine door a am. bi ci njëkk mooy mënoo sànq mooy lislaam. waaw mooy juróomi ponk yi moom la ñu wax léegi. mooy yooyu nga xam ne su koy jëf. waaw da nga koy jëf. moom da ngay jëf. ci sa alal. wala ci sa yaram. waaw julli ci yaram la. woor ci yaram la. baatu seede bi da nga koy wax. yeneen ñaari azaka ak dem màkk moom ci poos bu diis la aju. wala wërsëg bu yaatu. boo ko amee ci nga koy mën a mëtal. loolu mooy lislaam bi. diine nag. yëpp nag ci alquran. moo ko wax ba pare xadis dëggal ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moom mos a toog ak ay saxaabi yu. ñëpp ñu ngi toog ñu gën a bëri Seydina Omar mu nga foon ci jotaay bi rek la antu waaw rek benn jëmm jóge fële. ñëw mu ngi rafet. jëmmam ji wanewul ne kii dafa jóge ci tukki bu mu sonnee. mu ngi rafet. sol yére yu weex. yaram bi teey. mu ñëw toog jàkkaarloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. jël ay ñaari tànkam. sës ko ci tànkam jël ñaari loxoom teg ko ci lupp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. laaj ko nag di ko laaj. bokk na keroog ci lim ko laaj. lan mooy liimaan. mu ne ko mooy nga gëm yàlla. waaw. gëm malaaka yi. gëm yonent yi. gëm téere yi. gëm bés bu mujj bi. gëm ndogal bu neex. naqari. lii mooy juróom benn yi mooy arkaanul imaanu as-sitta. waaw juróom benn comme benn bu ci manqué rek. liimaan dafay manqué da ngay gëm ne yàlla ko am na dogu ci wala musi ne da ngay dogu ci amuk yàlla. donte gisoo ko. donte gisoo la parce que xam nga ne mu ngi fi. waaw léeg-léeg te li gën a yéeme. ci xam ne yàlla mu ngi fi. mooy da ngay examen sa bopp. loolu yaa ngi koy defee. ci lu gën a bëri. mooy ñaan. waaw. nga am soxla. waxoo ko kenn. man ci laa examen examen boobu. imaam jox nga xikam bu du yéeme. waxoo ko kenn. waaw. ku yàlla bind. nga ne yàlla man sama soxla bii. laa bëgg nga fajal ma ko. wax ko ci sa xol bi julli ñaari rakka da nga war yaa xam gis nga soxla boobu. ni muy fajoo. ngay xam ne am na ku fi nekk. am na ku fi nekk waaw. loolu moom examen boobu rek ngay def boo xam ne wér walaay ndeysaan. ñii wax na ay ji bu laam-laamee. benn waaye bi muy wax ne ndax yàlla am na. wala amul. mu ne ko xalillaahu mawjuud. mu ne ko lawlaa kaana mawjuudan ma zakarta bi baalihi. ndax yàlla am na mu ne ko waaw su amuloon doo ko xalaat.
dëgg la laajte wallaay waaw. te loolu yëpp li ko gën a jege ah. mooy nga am soxla ñaan ci yàlla bu ko kenn waaw waaw ci ngay xam ne am na. ci ngay xam ne am na ndax dina la ko fajal ndax yàlla loolu la bëgg amul yàlla gi waaw. loolu dalil la ci asamaan si dalil la ci suuf si dalil la ci moom mu ngi fi moo ñu bind moo ñu moom moo ñuy wërsëgal moo ñuy dekkal moo ñuy rey moo li mu wax dana am laa kon ilaaha yàlla ko am la qadirun ala ma yuridu ko ndeysaan. qadirun ala ma yuridu ku am la ku am kattan la mu ngi fi waaw moo def guddi moo def bëccëg waaw wax na ci alquran sax ne su ma defoon guddi bu continuer man ilahun xayrullahi yaatikum bi diayin afala tasmaun yaa wallaay sootu xasas su ma defoon guddi bu continuer waaw kan moo leen di indi leer xanaa yéen doo leen xalaat dégg mbiri ni mu tëddee su ma leen indi loon bëccëg waaw. man ilaahun yaatam bi leylin taskununa fihi afala tubsiruun kon loolu yëpp mu ngi ko ci alquran ndeysaan ndeysaan. moom moo ñu defal guddi ak bëccëg ñuy wute wante ngir ñu mën ko sant waaw. loolu la ci sootu furqaan waaw waaw. xilfatan liman ayan zaka wala shukura kon yàlla moomu moo fi def li fi nekk kenn dimbalewu ko ci imaam kon est-ce que du looloo tax même nit ki yàlla dogalan bokkuleen ci diine lislaam buy dugg si ñu ne ko il faut mu wax loolu. waaw foog mu wax ko foog mu wax ko nangu ni daal am waaw na. ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah loolu bu ko waxul doo dugg ci lislaam waaw da ngay xam ne moo tax ñenn ñi ne moo gën a foor julli. moo gën a foor maanaam xam nga lee wax la lii jëf la dañuy wax ne moom boo ko waxee moom li tax ñuy wax ne moo gën a foor yéen ndax mooy ubbi bunt bi waaw mooy ubbi waaw waxul parce que doo bunt bi du ubbeeku dëgg la. doo dugg sax wala ndeysaan. moom mooy buntu néeg bi nga xam ne yeneen yëpp nag ci biir néeg bi lañ ndeysaan. waaw ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah lu tax sax ñu benn yoon moo ci farata waaw. wante dafa foor ba nga xam ne dinañ ci naafila ay yoon ci julli ci njàpp waaw waaw dinañ ko wax ci yeneen barab yu bëri yoo xam ne di nga ko waxaat wallaay waaw boo waaw. defee yaa ngi def naafila bugg a yeesal sa ngëm waaw yéen sa dafa na ngeen ko yeesalee seen ngëm waaw jaddidu imaamakum bi laa ilaha illallah waaw lay yeesal seen ngëm ci wax laa ilaha illallah su ko defee boo ko waxee yàlla ku am la malaaka yi ñu am lañ dañ bëri nag waaw. malaaka yi dañ bëri seen service yi ñuy dox ute ñi ci gën a foor mooy ñeent yi waaw. mooy muqarrabina yi mooy jibril alayhi salaam daal indi wax yu ci yonent yi waaw. moom mooy yaminullah kii Mikaayil moom moo yore taw bi ngelaw li wërsëg yi moom la ko yàlla denc waaw azrailu moom moo yore moom mooy wol bufta bi moo wol bufta moom mooy mbii boobu waaw yow ma yun fa fi suuri waaw. moom loolu rek lay xaar waaw. azrailu am na ñu ko wakkilu ci lu ne waaw ngelaw li wërsëg yi am na ñu wax am na loolu. wërsëg yi comme ñoom dañuy ute ci ay mbir waaw. am na yeneen malaaka yoo xam ne ci biir bàmmeel la ñuy feeñ nakir ak munkir la sa yàlla sa yonant sa diine am ñu ne sa téere ci la bokk waaw. am yeneen ñaari malaaka ñi nga xam ne ñoo nekk si suñ mbagg yi di kiraaman kaatibiina yafaluuna maa tafaluun waaw ñoo ñi nga xam ne raqib ak raqib ak atiid yàlla nga koy tudd ci suratul xaaf wal quraanil majiid kon ñooñu yeneen am na yeneen malaaka yoo xam ne dañuy wute wante ñaar ñi dañuy wute wante am na dañuy dem waxtu suba ñeneen ñëw waxtu ko am na ndeysaan. malaaka yoo xam ne dañuy wër baytul maamuur ñoom ñaar fukki junni bés bu nekk dem duñ ñëwaat laa ilaaha dem duñ ñëwaat am na yeneen malaaka yi am ñu ngi ànd ak ndeysaan. malaaka bi malakul mawti di ko dimbale waaw. bu ñu war a jël ay roox ndeysaan. mbooloo lañ mais nag kenn nag mooy seen njiit ah kon mawti nag moo ci gën a siiw. moom la moo ci gën a siiw rek waaw mais il faut am ñu ko di am ñu muy àndal. dafa am mbooloo mbooloo moo la àndal am na malaaka yoo xam ne sax dinañ jël jëmm doomu aadama waaw. jëflante ak nit ñi yonent ñi ci nettali sallallahu alayhi wa sallam ñett ñoo xam ne waaw. kii dafa leel waaw. kii dafa siti kii dafa gumba yàlla yónni leen malaaka waaw. mu ñëw sànq bi ma la wax ne ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki ñëwoon noonu di ko laaj jibril na moo ñëw yor jëmm doomu aadama laaj koy imaan ak ihsaan ba pare dem malaaka nag dina ñëw ci nit waaw. bëriwul lu mu am pour ñëw examen ko yonent bi mu ngi nettali sallallahu alayhi wa sallam nee na ku njëkk ki dafa ñëw ci ki nga xam ne dafa siti waaw. mu ne ko sëriñ bi na nga def mu ne ko maa ngi fi naa dafa jamono mu ne sonn rek siti bi daf ma sonal su ma sañoon daal teqale ko siti mu ne ko
ñaanal ko raay ko wut ko gannaaw mu dal di wér. mu ne ko loo bëgg ci mbiru wërsëg mu ne ko su ma amoon ay géléem daal lu ma tere nelaw la. mu may ko géléem yi di yokk ba bëri. mu dem ci keneen ki am dafa leel. mu ne ko noo def ak jamono mu ne ko maa ngi fi mu ne ko luy sa soxla mu ne sama leel bi des ñu ma sant. mu raay ko rek leel bi wér. mu ne ko noo def ak wërsëg mu ne su ma amoon ay nag daal ñoo ma tere nelaw. mu ñaanal ko rek nag yi bëri. mu ñëw ci keneen ku gumba ki. ne ko sëriñ bi na nga def mu ne ko maa ngi fi mu ne ko noo def ak jamono mu ne su ma sànni la gis sama jabar ni mel. ak sama doom ak lu weex lu ñuul. wallaay mu raay ko bëti gis. mu ne ko noo def ak wërsëg àdduna mu ne ko ay gàtt. su ma amoon ay gàtt. alhamdulilah mu may ko ay gàtt. ndeysaan bàyyi leen ñoom ñëpp. ñuy bànneexu ci seen wërsëg. ba jëmmi jamono malaaka boobu doxaat ñëw ci ku njëkk ki. borom siti bi. ne ko man dama doon tukki ñëw ba ci dëkk bi càng naa fi. dooma dimbali ci benn géléem ma jaay ko continuer ibn sabillah. waaw ne ko laa jamono bi dafa jafe boo xam ne. kenn mun la ko wax. laa ilaha illa mu ne ko doo fàttaliku fi nga jóge mu ne ko ay alal bi samay maam laa ko donnee. mu ñaanal ko alal bi yàquwaat. mu ñëw ci keneen ki borom leel bi ne ko dama doon tukki si ba fii sa càng fi dama may benn nag ma wanteer ko ci marché bi continuer. mu ne ko laay buur bi li muy teg. dafa diis ba mu ëpp kenn mënu ko supporter. mu ne ko doo fàttaliku mu ne ko man lii samay ndijaay ñoo ma ko may. mu ñaanal ko dem siti bi ñëwaat nag yi dee. ku mucc gi moo am sens mu ñëw ci ki gumboon. mu ne ko sëriñ bi nanga def mu ne ko sant yàlla guddi ak bëccëg dama fàtte fi ma jóge woon. mu ne ko alhamdulilah ma ne dama doon tukki fii ñëw ci dëkk bi càng naa fi doom may benn xar ma jaay ko mu ne ko jëlal gétt gi yëpp yóbbu. laa ilaha illallah. mu ne ko barakallahu feewu fi Malick. yal na yàlla barkeel ak sa alal. dem waaw malaaka dinay dox. tase doomu aadama. bëgg ko jëriñ mën na nag jàll mën na càng. imaam wax nga lu yéeme loo xam nit ki war na bàyyi xel. waaw ba tax na képp ko jàkkaarloo rek na nga ko wormaal. wallaay koo tasel. wa qulu lillaahi xusna boobu. mooy ci comportement la. koo tasel rek. jàpp ne yàlla sax mën na ñëw ba ci yow. nga doo ko faale. doo ko faale yàlla ci boppam mën na ñëw. ba ci jëmmal nit doo ko faale. waaw imaam li nga wax nit ñi war a sant bàyyi xel lool wallaay ndeysaan. borom yëre yu oyof yi. waaw ñi nga xam ne seen mbaxane bi ñu sol rafetul. seen yëre bi dafa xotteeku. seen daal yi melul noonu. nga naax ñii nii rek lañ mel. waaw yàlla dafay dox de day dox day dem ko ñëw. waaw day dem xannaanu mën naanu. wallaay xannaanu mën naanu. waaw day yëngatu dafay dal. ndeysaan ci silmaxa gi da nga ko wax rek sama xel dem ci wala in zakartum la azidannakum wala bi nga koy wax rek ci la sama xel dem ndeysaan. dëgg la moom sant na ndeysaan. sant na léegi daal kooku malaaka yi bëri nañ. loolu lañ nekkoon mooy ñaareelu ponk bi. waaw ñetteel bi mooy yonent yi. waaw yonent yi da nga leen di gëm. laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi ñëpp la ñuy gëm. Isa ibn Maryam. man ma yaakaar ñun comme Seydina Mohamed mi ñu yónni rek ñun moo nu concerné. laay oustaz boo ko defee da ngay juum. ñaar fukki yonent ak juróom la alxuraan tudd. waaw wante nee na am na ñu mën a tudd dul. ci lañ bokk. minhum man xasasnaa alayka wa man naqussu alayka. wallaay kallama Allaahu Muusaa takliimaa yaa ngi ko jàng suuratu Nisaa. wallaay ndeysaan am na yonent yu ma la nettali. seen mbir seen jaaru jaar. am na ñoom waxuma la ci ñoom dara. wante ñoom ñëpp samay yonent lañ. kenn koo ci fëkk. ñeneen ñëpp ñàkk nga leen. waaw ku tuuteeg ku weex ak ku ñuul ak ku xeer ak ñu ne yonent Yàlla Muusaa nit ku ñuul la faf. waaw ndax yàlla moo ko ne génne sa loxo bi dana weex tàll. kon nekkutoon nit ku xonq. moom yonent Yàlla Muusaa mu alayhi salaam. waaw taxruj baydaa min xayri suu'in. wallaay waaw ndeysaan waaw da nga ko génne mu weex tàll. kon nekkuloon nit ku ñun la mel. ndeysaan da ngay gëm yonent yëpp. Isa ibn Maryam. waaw alayhi salaam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent Yàlla Isa. Zakariya. Ibrahim. Yuusufa. Daawuda. Huud. Yunus. ñëpp ngay gëm. Zakariya ñëpp Ibrahim alayhi ñoom ñëpp ngay gëm. doo ci weddi kenn. su ko defee seen téere yi. mais may foofu nag am na ku ci gën. waaw yonent bi nag moo gën sallallahu alayhi wa sallam. moo leen gën a baax waaw moo leen gën ñoom ñëpp. ndax ñoom ñëpp xam nañ ko. fekk sax ñëwagul. xam na ni ku baax moo leen gën te boobu ñëwagul dana ñëw. waaw dana ñëw. ñoom ñëpp amul yonent bu fi mës a ñëw. jotal li ko yàlla sant. muy dem. te waxoon ne dam li leen bi ñëw. yaati min ba'di ismu Ahmad. ko kenn ko bi ni mu ko yaxalee. waaw ñoom ñëpp aaya la boo xam ne. ñoom ñëpp ko wax ñoom ñëpp woy.
waaw waaw yaa ngi ko jàng ci sourate Safi Mhm. am na yonent boom dañu ñëw sama gannaaw Mhm. na ngeen ko dëggal Mhm. ndax mooy Ahmad waaw Ahmad mu indi tuddee ko sax noo xam ne du soppeeku Waaw. waaw seexatul mubaalaxa la Ahmadu waaw mu ne dana ñëw yonent Yàlla Isa Isa ibn Maryam kon sant ki ndeysaan moom moo leen gën ñoom ñëpp waaw alxuraan yaxal na ko ay yoon kon moo leen gën a baax moo leen gën a baax gën leen ay jikko aussi toot gën ay jikko tam waaw gën nekk seen sang mooy seen sang waaw wa kaana fadlullah alayka azima loolu moo tax moom moo leen gën ñoom ñëpp dëgg la wa kaana fadlullah alayka azima waaw ngëneelam dafa màgg dëgg la nga dem ci yeneen saar loolu yaa ngi ko jàng surtout Nisa waaw nga dem ci Tawba mu ne allahu wa rasuluhu xaqu an turduuxu ndeysaan in kaanu muminin walaay yàlla yonentam moo gën nga gërëm loo ko borom lax dara indi na ko dem nag ngeen ñoo xam ne da ngeen gëm waaw kon soo amee ngërmande yàlla ngërmande yonent bi du la jafe soo amee ngërmande yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngërmande yàlla du la jafe ndeysaan yonent yi moo gën képp ku yàlla ma sa bind ko tamel doon na ko tagg sax suma juumul kan si surtout nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla tëgg ko ci yar xuma ci wàllu ci jikko tagg na ko wa innaka la ala xuluqin azim ndeysaan surtout nuun wal qalami wa innaka la ala xuluqin azim nga fi jikko yi yem yow fa nga tàmbali di jóg ndeysaan sa te tagg na ko ci jikko jiital na ko ci wax yu waaw moom moo mujj ñëw bi na dafa inna awxaynaa ilayka ma awxaynaa ilaa nooxin ko jàng tam sootu Nisa wax lu ñaa la te noox moom moo jiitu noox wa Ibrahim moom moo leen jiitu mu tudd ñoo xam ne ñoom seen wax yu moo fi njëkk mujj koo tudd wante moom la njëkk a tudd nga dem ci kóllëre yonent bi ci sootu Lahzab mu ne man ma jàpp naa ci yow kóllëre ay fàtt ay bi tuuti dina ñëw fàttalikul wayis axas naa misaaxan minkum wa minka wa minka wallaay wa min nooxin wa ibrahim wa muusa isa almara misaaxan xalisa te moom moo mujj kóllëre ma njëkk a tudd waaw yonent bi ak moo gën a foor ci même saar bi mu ne annabi awlaa bil mu'miniina min anfusihim wa azwaajuhum ummahaatuhum kon loolu yëpp day wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo langaa moo ci moom mucc nga ci àdduna ak ci àllaaxira waaw mbëggeelam waaw nga dem ci mbëggeel mu ne in kuntum tuhibbuuna llaaha fattabi'uunii yuhbibkumu llaahu wa yaghfir lakum zunuubakum sourate Ali Imran da ngeen bëgg yàlla topp leen ma waaw nga wa in tuti'uuhu tahtaduu sourate Nuur waaw yonent bi daal oustaz moom mooy ponk bu mag bi nga xam ne soo ko dëgmalee di nga taxe ci àdduna ak ci àllaaxira soo ko desalee gannaaw da ngay des gannaaw moom moo gën a foor képp ku dul moom gën a foor ay baayam ay maamam moom mooy ki ñu yàlla tegtal waaw laqad kaana fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju llaaha wal yawmal aaxira wa zakara llaaha kasiiran yëpp ci sootu Lahzab sootu Lahzab saar la boo xam ne dafa wax ci yonent bi yu bëri wallaay ndeysaan ba ci jabar yi ko dagan te nga xam ne sax du leen jox can buñ bëggee rek dafa leen jël loolu nag ñun dagaluñ ci ñun dafa am ay àq yu bëri yoo xam ne yàlla daf ko may moo gën a foor ñëpp moo gën a foor yonent yi gën a foor mbindeef yëpp mbindeef yëpp mooy sang bi mooy sang bu tedd ndeysaan mooy sayid bi wax na ko sax ana sayidu wali si aadama ajmain wala faxra wallaay ndeysaan waaw man maay sang mbooloom doomu aadama yi te puukaréew taxul ma wax waxuma ko pour titre wallaay ndeysaan soo tet waaw imaam indi nga ñett mais des na tuuti ndax yi nga nu joxoon da nga ni ñu gëm yàlla yonent yi gëm malaaka yi gëm yonent yi waaw des na yonent yëpp nga gëm bés bu mucc bis bu mujj yowmul aaxir waaw yowmal xiyaamati ñu gëm ko masalan gëm ko ne àdduna bés dana ñëw mu jeex tabax yeeg yi fi nekk ni yëpp malaaka yi yàlla jox leen ndigal ñu mbàbbal yëpp mooy bu ñu walee bufta mais imaam loolu bu amee ñun fu ñu jëm waaw fu ñu jëm mooy ci texe ak ci yërmande yàlla ndeysaan ndax ay jullit lañu wan daan nañ jullit daan nañ woor génne asaka gëm nañ yàlla gëm nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu bu ñu ko defee mooy li ñuy alxuraan dig dinañu ko jox waaw mais imaam nga ne àddina bi ni mu réyee li fi nekk ci ay bâtiment yëpp dina musa kii waaw tubaab yi foog ne ñoom ñoo fi moom bés dana ñëw lépp nekk dóom lépp nekk dóom dara du fi nekk yàlla dekkal maa fil xubuur ndeysaan wala man fil xubuur waaw ndeysaan moom maa fil xubuur wala man fil xubuur fukki saar ak juróom seen tur yi yàlla nga ko tuddee àllaaxira fukki saar ak juróom fukki saar ak juróom ndeysaan tudduñ dara lu mooy ne pencab yàlla dina ñëw
su ma commencé ci yi gën a suufe waaw mooy alqaari'a ci la bokk fëgg bi zalzala ci la bokk alqaari'atu mal qaari'a ndeysaan addu zilzaalaha xashru ci la bokk waaqi'at ci la bokk bëri na wallaay bëri na saar yoo xam ne fukk ak juróom teewlu ma ko nii waaw moom li nga ci indi kay doon na sëkk sax nag fukki saar ak juróom yëpp pang lay firi ñu jëm penc ba yàlla waaw taxaabun yooyu yëpp waaw saar fukk ak juróom iqtarabati saa'atu wa saqal qamar mu ngoog yooyu yëpp day wax ne bés dana ñëw niñ deewe woon ñu suul ñu ñun ñëpp dinañ dee bés ñu suul ñu yàlla nañ fekk texe suñ kanam amiin wante suuf si ñëpp dañ leen denc yàlla dekkal ñëpp Syrie nag la ñëpp di wuyu ji Syria bi nga gis nii waaw foofu la penc bi yàlla di amee Syrie bii nii waaw fa la ñëpp di daje pang bi fa lay amee incha allah bésu àjjuma tam la àdduna di tukki moom nga yaa ngi ci àlli sa supp bi xarib waaw lu jege la moo tax guddi àjjuma ni ki démb waaw mbindeefu yàlla yëpp dañuy fanaane tiis lu dul nit ak jinne alxames bu nekk ci ngoon mboolem mbindeefu yàlla yi dañuy jàpp ne àdduna bi tey lay jeex ci guddi suba la penc bi yàlla di taxaw bésu àjjuma bi bésu àjjuma tam la saa di taxaw su ko defee ñëpp yàlla dekkal leen kenn du fa wax mu ne leen li ma leen waxal la ngi nii yowmul baax tudd na ko ay yoon alxuraan am na ay yu bëri soo ko génnee mooy mu ngi wax ci weddu alxuraan gi yéefari weddi ak ne penc bi yàlla du ñëw awisa kunna turaban inna la mabusun waaw buñ deewee ndax dinañu dekkal ay yoon la ko wax ci alxuraan dinañu dekkal kon bés penc boobu dafay ñëw ma bis bu triste bu diis bëri ay diis nga xam ne Aïcha radiyallahu anha laaju na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw mu ne ko waaw lu yéeme la waaw lu yéeme la ku mel ni tam Muaz buñ jabal laaj na ko yonent bi yonent sax jooy na tasaanu an nabil azim allazi muxtalifu ndeysaan wallaay ndeysaan loolu mu ne ko laaj nga saalta an azimin laaj nga lu màgg lu màgg nga laaj waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne boo leen xamoon li ma xam waaw di ngeen jooy lu bëri ree tuuti ndeysaan penc bi yàlla lay junj rek waaw ndeysaan nga xam ne yawma yaqumu naasu li rabbil alamin ndeysaan cey nee naa la alquran waaw sa du ma ñemee ne junniy aaya wante dina ko jege waaw ci baax rek lay wax am na aaya yoo xam ne ëpp na ci dekki rek mooy bés boobu waaw bés boobu sans contestation mais maam bis boobu mat nay xalaat de ëpp na foofu oustaz moom la nit war a dëgmal soo amee sens waaw di moytu di ko xalaat guddeeg bëccëg yonent nag sallallahu alayhi wa sallam jàngal na fa nuñ koy waajee jàngal sa fa ñaan waaw ne soo koy jàng kenn du la fa ëppale kenn du la fa ëppale kon ëppalante am na fa gën a texe gën a am ay xéewal yàlla jéggal la waaw te tam wax na booy ñaan na nga jaan jannatu firdawsi mooy moom fi muy dëkk mooy jannatu firdawsi ak ziyaada mooy nga gis sa borom ñu ko diggee waaw ndax moo ñeen di ngeen gis seen borom nii ngeen di gisee weer bi su mëtee wallaay ndeysaan borom wante wax na ne kuy wax laa ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir téeméeri yoon bés bu nekk penc bi yàlla kenn du la fa ëppale xanaa ko def lu ko gën a bëri laa ilaha penc bi yàlla kenn du la fa ëppale waaw bés bu jafe la waaw wante nag mu ngi gën a jafe nag ci yéeféer yi waaw alors kii fi ne xayru yes ndeysaan waaw xam nga loolu ci ñoom lay jafe wante jullit yi moom jullit bu gëm waaw tam tas ak daal bu ko sax ndeysaan waaw gëm sa no xare fii naa xoori waaw xam nga suratul insaan saar bu yéemale oustaz maanaam yonent bi daan ko jullee fajaru ajjuma yonent bi daan na jàng fatiha ci rakka bu njëkk ak sajda alif laam miim tanziilu kitaabi min rabbil aalamiin ba mu jeex bu àgg ci sujjóot bi mu sujjóot continuer ñaari rakka linsaan bi la doon jàng ndax li ci nekk ci day fàttali àllaaxira ndeysaan wane aljina wallaay xale yooyu nga xam ne duñ màgget ñu sonn nekk ci service waaw gis xéewal yàlla yi ni mu bëree foofu waaw wax ne bés amoon jamono amoon na kenn waaw dara yu bëri nga dem ba ci biir mu wax yu yéem wax na ci alquran wax na yonent bi dafa daan jullee fàttali julliti penc moomu waaw ak aljanna boo fu duggee li nga fay fekk naa jeexital loo xam ma sax déggal jeexital loo xam ba sax xuma yow ma yafiru mar'u min axiihi yooyu yëpp ci maanaam dafa bëri
waaw jafe-jafe. masalan foofu nit mën naa la ngaa météo ci papam jàpp ci papam mu dimbali ko wala yaayam. déedéet loolu bu fa am du fa am ku nekk loolu ëpp naa wax. dañuy dawante ndax àq yi waaw borom xam-xam yëpp wax nañ ne foofu kenn ku nekk li kullim lin yow ma sha'nun yow nii waaw. li kullim lin min yow si sa yow nii ndeysaan soo loolu moo lay xamal ne kenn ku nekk am nga fa lu la doy soxla waaw waaw lu la doy soxla ndeysaan. waaw grade yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg ko foofu la amee solo maanaam moom moo yore shafaatul kubra waaw. jafe-jafe yi ñu gis yëpp alxuraan nett yi ñu ko dina am alxuraan moo ñu ko kenn sañu ko weddi yow tam ci ne c'est-à-dire déedéet lu la ci alxuraan wax la benn xaal la ci xaalu yowmal qiyaamati waaw borom xam-xam it ak càmbar nañ ko tam ne alxuraan tudd na ko 300 yoon ak ñeent fukk ak juróom-ñett moom yow ma isin yow ma isin waaw pencab yàlla waaw yàlla alxuraan tudd na ko 300 yoon ak ñeent fukk ak juróom-ñett waaw boo càmbaree ay yi noonu la toll net waaw yow ma isin kon de bis boobu doy na waar insaanu ma saa yow ma yooyu ngay gis waaw ak yow ma isin yëpp 300 ñeent fukki jox kon luy ñëw la waaw luy ñëw la yàlla du wax lu mu dul def dëgg la na laa laa ful mi aat wax ko beneen ay yoon la ko dana ñëw am na ay jafe-jafe ci ay xaal yu ute waaw ba keroog yonent bi di ràmm sallallahu ndeysaan ndeysaan ndax yonent yi bu ne amoon nga ñaan nga ko ci àdduna waaw xal ak say nit wala leneen jox nañ la ko yonent bi na sallallahu mu ne sama ñaan dama ko denc pour pénc bi yàlla pour sama xeet wala dina génne xeet moo tax kenn du moom kenn du moom soo tët moom gisoo ndeysaan gisoo Taïf waaw waaw mënoon nañ ne xalak waaw montagne yi éclaté ñëpp dee raaf mu ne déedéet mu ne bu leen kenn xalak waaw yàlla na yàlla génne ci ñoom seen ndigg yi di ko gëm di ko jaamu te duñ ko bokkaale ak dara loolu moom mujj am waaw mosul ñaan xalakande ci xeetam imaam ma ne sama yor waa ngi seddu gi ngir yowmal xiyam ji ngay wax waaw waaw maanaam xaal bi ma amade moom amatuma ko waaw dëgg la dafa bés bu jafe la waaw ku ci wóolu yaa ngi wóolu loo xamul parce que bés bu jafe la wallaay te mandute yàlla daf fay feeñ waaw daf fay feeñ alxuraan ni ngi wax ne dinañ teewal ay balance yoo xam ne lu tuuti ba tuuti ba kenn mënu ko gis daf koy génnee waaw laa ilaaha illallaah mu ngi wax ne balance yooyu duñ tooñ kenn wa nadawu mawazina al xista li yowmi al qiyaamati fala tuzlamu nafsun shay'a ndeysaan in taku misqaalu xabatin min xardalin ateenaa biha ndeysaan fay binaa xaasibin laa ilaaha illallaah soo dañ la indil balance yoo xam ne dafay net boo tegee pepp suuf daf koy marqué loolu suñ balance yi muñu ko dinañ génnee kenn ku nekk li gën a tuuti ci yiwam wala leneen te duñ tooñ kenn balance yi ñoom mànd waaw loolu ay mel noonu nag dafa bëri ci alxuraan dëgg la kon pencab yàlla ndeysaan li ko nit di waajalee daal waaw mooy ragal yàlla moytu waaw gis na suñ paa yi daal moytu ba lu dagan sax dañ koy moytu waaw ñoo ñoo wax dëgg waaw ndax jullit warul dal xel 100% dëgg la waaw jullit bu mu dal xel waaw ndeysaan nay ragal ak a yaakaar waaw na yaakaar waaw xaw fu wa raja xaw fi wa raja ndeysaan ndeysaan kon pencab yàlla moo ci topp dëgg la waaw nga gëm téere yi téeméeri téere ak ñeent la yàlla indi bi ci mi ci mujj nag 104 yeneen yi ci ñeent yi gën a siiw nag la alxuraan di tudd wante téeméeri téere ak ñeent li mu samadu la yàlla wàccee ci ay yonent waaw lu mel yonent yàlla Idris Ibrahim yonent yi ak suñu yonent bi ak Daawuda yonent yàlla Muusa waaw Isa suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wante ku mel ni Idris amoon na ay téere amoon na lu mat fanweeri téere moom téere yàlla wàccam dafa bëri yonent yàlla Ibrahim soofu Ibrahim moom koy gis amoon na ay téere yu bëree bëri kon téeméeri téere ak ñeent yàlla wàccee da ngay gëm yëpp alxuraan nag moo ñëw waaw folliwul yeneen yi wante moo ñëw mëtal yële waaw moo ñëw mëtal yee moo nettali téere yëpp li ci téere kon téere il faut nga gëm ne wax yàlla la wax yàlla la accepté ko waaw atte yi mu dogal it nga nangu ko bañ cee indi c'est-à-dire waaw loolu mooy gëm téere yi waaw maanaam alxuraan loo ci ne nangam waaw ko koy dingat daf lay génnee ci diine da lay yéeferlu waaw fooku yàlla la da nga koy gëm 100% waaw doo ci wax mais imaam nag fi mu ne alxuraan xam nga ni mu indee al aynu bil ayn waaw mais am na ñoo xam ni nafs bi nafs waaw
droit de l'homme pourtant léeg-léeg foofu dañu wax ni du yërmande da xam ma nag déedéet droit de l'homme man damay faral di waaw xam nga boo demee ci fiq waaw xam nga alxuraan am na yu mu wax aha nga xam ne ni mu ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko firi su ko firee su la ko firul doo ko xam xam bu ne assaariqu wa saariqatu faqtahu aydihuma nakaan bi ma kaana waaw nakaan bi ma kasaba aydihuma xam nga loolu su ko waxee mooy du ne nit ki dafay sàcc ñu dagg loxom bi waaw déedéet dafa am ay charte waaw li muy jël na ko jëlee fu ñu tëj na mat nisaab ñeent ak trans waaw mooy nisaab waaw nisaab waaw mooy nisaab bi mooy am na mu war a toll rek poids bi est-ce que du 15000 xaw ma la waaw ne bu ko toogee ñu doon dagg loxom ndax ban xaal la ko sàccee dëgg la dafa xiifoon dafa war maroon nangam yëpp dañ koy xool wante du dañ ñëwul fekk benn waa bu sàcc ñetti junne ñu dagg loxo dëgg la xoolaay dëgg la xool nga dem ci njaaloo njaaloo tam nekkul ne dañu ne kii gis góor ak jigéen rek ñu ne ñi dañ doon njaaloo dóor leen téeméer wante daf ko bi mu détaillé suratul anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayyinatin la'allakum tazakkarun mu ne az-zaniyatu wa zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khudhukum biha ra'fatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir wal yashhad azabuhuma ta'ifatun minal mu'minin yashhad boobu balaa muy am dañuy ñeent ñu yëgoowul kenn joxul kenn xabaar fi ñu jógee bokkul waaw fekk ñaar góor ak ci jigéen kenn ku ne di tàbbi ci sa morom ñu door xam ne ñi njaaloon ne dëgg la kenn ci ñoom bu deltu gannaaw dañuy doon ñeneen ñi juróom-ñetti fukki at alxuraan bul tëb rek ne alxuraan ni déedéet da ngay seet atteem yi ba pare dem ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wante li nga xam ne moom du soppeeku mooy alxuraan li mu waxee da nga koy gëm da nga koy gëm d'accord li mu wax ne waaw lii alxuraan la ko wax da nga koy gëm da nga koy gëm way waaw jinne am na da ngay gëm ne jinne am na ndax alxuraan moo ko wax waaw dëgg la penc bi yàlla am na da nga koy gëm waaw loolu loo ci wese day yëfe doon ci mujj nag mooy dogal waaw dogal daal moo ci mujj ba pare jafe ba pare jafe lu tax mu jafe mooy yii nii ma la wax juróom yi yëpp amuk yàlla yi malaaka yi waaw yonent yi téere yi penc bi yàlla da nga koy jàng ci benn laaya waaw mu dajale leen ñoom juróom yëpp wante ndogal comme dafa jafe da ko ber da ko ber ay yoon sax bi ci gën a siiw mooy ci sootu xamar mu ne inna kulla shay'in xalaqnaahu bi xadar lu nekk rek lu mën doon ñu ñoo ko amal ci ndogal da nit ñi dañuy gis ne li leen dal seen wërsëg tëju waaw seen wërsëg jafe tukki bi ñu ngi koy fexe sotteegul waaw kon seen mbokk mi leen mere ci kër gi nga xam ne heure bu xëyee am lu mu def kooku moo leen gàllankoor moo leen tédd xam ko loolu lay gis waaw la ko doon doxi soxla léegi ndeysaan génn tase ku góor nga gis mu dellu sa tét ba mu yàgg mu génnaat léeg bu amaatee nga gis mu ne doom bu jigéen waa demal ñu daje yëpp mu ngi fexe nu mu soppee ndogal yàlla demal rek yonent bi jàngal na ne ki ngay ñaan sooy génn daal dëgg la waaw bisimilah macha allah la quwwata illa billah génn doxi soxla bu mu mën a doon góor nga tasel jigéen nga tasel ay seex nga tasel waaw sa yoon nekku si soxla bi ngay doxi ñaanal yàlla faj ko wallaay waaw waaw nag dafa jafe ak it yenn yu bëri yuy dal nit waaw mu gis ne dañ ko teg waaw moo tax l'islam ne seet daal man duma ci d'accord parce que da ngay dem mu lay seetal waaw di la ne waaw kii nii jox la ay jëmm yoo xam ne da lay féewale sa wallaay wallaay waaw waaw nga xam ne yooyu yëpp taxawul daal waaw nit daal dafa war a gëm ndogal bu neex ak bu naqari yéen dafa wax ne li na dal sallallahu alayhi wa sallam bu ñëpp taxawoon ne du la fi amee dina la dal su yàlla buggee jox la dara ñëpp ne dañ la koy xañ da la koy jox wallaay mala bu naa ne allahumma anta salaam wa minka salaam wa ilayka salaam fa xayna rabbana sa watina darak daan salaam taala wax allahumma la maani lima axtayta wala muxti min ma naxta wallaay waaw waaw ma jox yaa ma ko jox kenn mënu ma ko tere dëgg la loo téye kenn mënu ma ko jox déedéet wallaay mooy ñaan soo te macha allah mooy juróom benn yooyu mooy ngëm te nii la ko jibril alayhi salaam laajee yonent bi waaw nii la ko tontu nii ma ko indil ndeysaan waaw ba mu pare ci lixsaan la wax ba pare bi mu demee nag laaj na ko sax pencam yàlla kañ lay taxaw mu ne kii laaj ak ki ñu ko laaj xamuñ ci dara ci la ko nag jox ma ci ay màndarga waaw bi mu jógee ba dem nag
ne xam ngeen kii kan la. waaw ñu ne déedéet. Seydina Omar nag fekk jaaxle woon na. lii muy laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bu yonent bi tonto mu ne ko wax nga dëgg mu ne kii di laaj bu ñu tonto mu dëggal. mais kii di laaj jaaxal na ma. waaw mu demee na ko ne kii Jibril la. dafa ñëwoon pour jàngal leen seen diine. ndeysaan kon loolu beneen xaalis la buy wane ne diine dañ ko war a jàng ci jamono bu ne. dëgg la boobu ñi toog ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay paa lañ. waaw Seydina Omar paa la ay paa lañ te mu ñëw. la ilaha illa du la tere dem jàng. dëgg la sa te macha allah imam la jàngal leen ilaha seen diine. imam indi nga lu am solo ndeysaan soo te man li ma gën a yéem mooy point bu nekk dafa doy sëkk émission dëgg la waaw léegi-léeg maa ngi naa sama biir est-ce que sax it duñ def benn point bu nekk ndax surtout bi nga duggee ci yowmal xiyaam xel maa ngi naa boobu moom dina nekk journée waaw incha allah ndeysaan dogal moom it gis nga li nga ci indi leeral ci nit ñi li leen solo mooy ñàkk gëm dogal waaw ñàkk sama classe gi bu ñuy génn daje góor dañuy tourné dañuy tourné waaw dañuy tourné waaw duñ dem waaw boo gisee marabu yi léegi affaire bi dafa dox waaw seetlu yi rek ma fanaanoo la ndeysaan waaw te ñaan moo ko gën ñaan ko walaay ndax yàlla ñaan la garanti aha ñaan leen ma may leen walaay dooni astajib lakum aha ñaan leen ma may leen walaay te ñaan moo gën a fort seetlu moo gën a fort listixaar moo gën a fort lépp koo seetlu mu gis loo gisul waaw mu gis te lay sax da ciy bokk walaay sax mu layal la loo xam ne gisu ko sax waaw te comme da nga ko fa obligé waaw waaw force ko ci loo xam foog mu wax la dara te man imaam léeg-léeg dama naan ñii seet danoo muus sax waaw léeg-léeg maanaa ñoom ñoo lay zappé parce que ni lay zappé mooy dañ lay laaj dañ lay laaj yow mi seetlu fi ne bu la laajee boo ubbee ñu continuer masalan noo defee kayit yi ndax xam na ne bu dee xale bu góor daa wut ay kayit pour bëgg a tukki dëgg la mu ne waaw kayit yi nu ngeen def xam nga néew la kayit yi am na wala yaa ngi ko lay noo defee kayit yi lay wax foofu lay yam dëgg la nga ne ko waaw maa nga ci dem mu ne waaw li ko xaw a dëgg la nangam nangam la waaw xale bu jigéen bi nag ndax xam na ne war nga nit ki dina am kayit waaw borom kër nit ñi du def très attention ci kiy seetlu mais gis nga ki lay laaj ki nga dikk naa ko seetal ma moom yow lay poser question ci li nga koy wax waaw rek xuus waaw da lay fekk si ci li nga gën a bëgg daal waaw xuus lu jar kii la parce que ñaan nit ñi dañ foog ne da ngay ñaan tey mu am tey ak yooyu déedéet ñaan dafa garanti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ñaanu jullit ci ñett yi lay mujj bi ci njëkk mooy ñëpp moom lañ gën a bëgg mooy ñaan tey gis ko tey wala ñaan tey gis ko suba loolu la ñëpp bëgg man yow keneen ñoo ci bokkeem mooy tey daal nga yàlla may ma 1 million nga yeewu rek am ku la yónnee chèque wala wayib la nga dem jël nga ne laay sama dem balaa ko nga jox ma ko tey ñaan bi danga waaw ñëpp loolu lañ gën a bëgg dinay am beneen bi mooy nga ñaan lu mu mën a doon yàlla dencal la ko pencab yàlla ba pencab yàlla bu jafe bi ñu doon wax léegi waaw yàlla jox la ko nga ñëw pencab yàlla yàlla ne musal nga ma ñaan tukki mu dem nga mu ne mujj ma ci dem ñaanal nga ma diw takk la mujj la takk ñaanal nga ma nangam di la limal yi nga gisul waaw gisuma koon mu ne lépp ngi nii ndeysaan nga ne yàlla su ma sañoon su ma yëgoon nga dencal ma yépp fii wallaay bi ko mujj nag mooy nit ka dina juum ci boromam dina juum ci ay moromam yàlla nga ñaan ko dara mu jël ñaan googu wutalee ko li nga xam ne buñ la ko dencaloon doo jàll doo am njëriñ wala kon ñaanu julli lii moo gën seet ñett yëpp benn niilu biñ la gis bi nga gis fi niilul biñ la dencal niilul biñ soppi def ko remplacer ko yiw ci njuumte boo defoon ci bàkkaar niilul waaw moo tax ñaan baax macha allah yàlla am kersa walaay nga tàllal loxo ne allahumma mu delloo ko sifran yonent bi delloo yàlla da ko def walaay ndeysaan ne ko yàlla dafa rus loolu walaay kon ne ñi ñaan boobu woon dalal seen xel ni ku ci tàllal sa loxo rek sunu borom teg na ci la mu teg nga gisagul rek walaay ndeysaan macha allah imam ñoo ngi nii signal naa ni waxtu wi jeex na xam naa ni ñëpp kontaan na te surtout fi nga dugg fu nekk it am na solo waaye benn point bu mu ci doon rek day na sëkk émission tënk nga yëpp xanaa lan ngay laay biir nit ñi bi ñu jugee ci koor rek lan war a continuer loola nga di dimbali ci nit ñi wax leen nan lan war a ban comportement lan war a am dugalaale sa tàggatoo nag it jox leen dig daje ajuma bii di ñëw nga xam ni julli rek lay jàngale ki doon julli yokku ca ki wàññi ki nga xam ne daa fàtte tari fatiha wala ki tari fatiha waran ca teg beneen te mënu ko
bii aju mbir ñëw incha allah moom na nga na topp te xam ni julli rek la imaam di indil incha allah yow mi nga xam ne yaa ci am ay muskila incha allah ka ca yokk ak ka ca wàññeek ka xamatul juróomi rakka la def ak juróom benn ak dina la ko toppal bunt par bunt ni la kat soo juumee fii nii koy réparé soo juumee fii nii koy réparé bu dee fii nag kenn mënatu koo réparé dina la ko indil incha allah bu neex yàlla imaam sa kàddu gi nga xam ne di nga ko dénk jul in jàkkaarloo woon ak ndax ñoo ngi jóge ci ramadan li nga leen di doole nga xam ne waras na noo continuer waat sell geeg yëpp waaw alhamdulilah weeru koor dafa ñëw pour laabal bakken dafa ñëw pour génnee suñ tilim tilim yëpp li arab di wax daran mooy tilim tilim yëpp yàlla jéggal ñu ko dafa ñëw tam pour effacer suñuy bakkaar lakk suñuy bakkaar wala ñu tuddee ko ramadan dafa ñëw pour goral ñu ci safara nga xam ne safara yàlla dina ci goral jaam dootul bind turam ndeysaan ci liste bi nga xam ne safara am nañ cër ci jëmm yooyu kon loolu su amee mooy da ngay am kóllëre sa diggante ak sa borom ndeysaan julli dafa war am kóllëre diggante ak boromam sant bi nga koy sant da nga koy sant ci sa xol waaw ci sa làmmiñ wala ci sa jëf bu la yàlla jox mukk ay xéewal nga soppeeku dem ci lu xaraam wala la yéefarloo bu ko so alxuraan moo ko alam tara lazina baddaloo ni'matallahi kufran wallaay yóbbu ci yéefar ci suutu Ibrahim alxuraan bi nga daan jàng ci weeru koor nga continuer di ko jàng ndax amul lu mel ni ko moom ci kaw suuf yàlla la julli dafa war a bëgg ustaas di dégg alxuraan di ko jàng di ko nafar di ko tari loolu yaa ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam at bi mu génn àdduna jibril alayhi salaam ñaari yoon la ñëw defar alxuraan càmbar ko saar bi teg ko fee laaya ji teg ko fële ñu defar téere bi ñoom ñaar kese keneen gisu ko kii dellu asamaan mu kii xam ne ne déwén lii du am parce que jeex na waaw xéewal boobu lu màgg la sa téere nga koy jàng ndax jóge nga ci weeru ko ñu firil la ko ak it ngay fexe di ci xam tuuti waaw lay firi waaw ak at yoo mën a am nee naa la Jibril bi mu demee dafa ne dafa ñëw pour jàngale seen waaw lañ maire yeeg xale yeeg ñëpp nga xam léeg-léeg saar sàngam lan lay firi yàlla lan lay wax inna lazina amanu wa amilu saalihaat ñu firi te bés bu ne nga dégg ko wallaay ndeysaan ñu firil la ko nga tàmm naafile yi nga tàmmoon nga continuer ko làmmiñ bi nga yaroon nit du jëw nit du fen nit du rambaaj wallaay ñett yi moo gën a garaaw te làmmiñ du ko def nga remplacé ko sikkar wa zakirin la kasiran wa zakirat alxuraan tagg na leen wallaay ñii tudd yàlla lu bëri nga bokk ci ñoon laa ilaha illallah benn baat bi sax amul tomb amul benn tomb laa ilaha illallah nga koy bëri te moo gën ci baat amul tomb amul chiin amul taa amul dara moom dafa simple nga koy wax lu bëri yonente ne moo gën ci li ma wax ak ñi ma jiitu ngay julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ubbi buntu texe jullit daal ustaas lii laa koy dénk ndax man moom laa dénk sama bopp ndeysaan di ci góorgóorlu ak di tuub waaw jullit dafay tuub wallaay jullit du toog ba weeru koor jeex tuubuloo continué wu da ngay def bés bu nekk da ngay tuub balaa ngay tëdd nga julli ñaari rakkaat tuub wala nga jàng ay baatu astafurlah tuub ci li nga yendu ndeysaan ndax kenn xamul kañ nga fiy jóge weeru koor daal bi ñu génnee nit daal war na balaa koor di ñëwaat nga nekk keneen mu gën a defaru ndeysaan dellooku dëgg la dolleeku ci jikko yu baax yi nga xam ne moom lañ tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw maa ngi gërëm ñëpp ñi ma doon déglu rawatina sama waa kër yi waaw tey ñoom laay beral loxo parce que bi may génn ñu ngi kontaan ndeysaan sama soxna yi waaw maa ngi ci yor ñaar Fatou maa ngi koy gërëm moom moo njëkk Fat Fay mais ne xaa ma ñoo taal léegi taal na ko sax ba ne ma seen télé bi mu ngi ni alxuraan bi la doon waaj a teg ndeysaan muy génn itam Lalla waaw Lalla sama soxla mooy sama ñaari Lalla Camara sama doom itam ñoom ñëpp taaxaa Adja Marème Souley Mohamed ndeysaan Pa Assane ak sama yeneen xale yu ndaw yi tudd ñëpp
ak sama doom yi nekk fii. ci lycée bi. waaw ki nekk ci boor lycée bi. Adja moo nekk ci lycée ak Aïcha. waaw tam ci lycée bi lañ nekk. ak seen mag bi nga xam ne soriwul lycée bi. Mariama. waaw Hadja Mariama. ndeysaan ak sama sët bi nga xam ne ñoom ñoo seet keroog fii. aha mu ñëw keroog seet si ma ci suuf. ndeysaan waaw maam Maram ñoom ñooñu ñëpp. ndeysaan ak sama kóllëre yi nekk Thiaroye. Mamadou Dabo. waaw ak jabaram Assou Dramé am heure bu ne ñu ngi topp. léegi sax ñu seet ndax émission bi am na ajjuma. ndeysaan ak ñi nekk bitim réew sama waa kër yi nekk bitim réew. aha maa ngi nuyu itam waa Nafoore. aha waaw kii foo yilif. mama ak madame Thiam. Fatimata Bintu Thiam. ak ñoom madame Mati. madame Ndiaye ñoom ñëpp madame Seydi. sans sœur monsieur Diémé ñëpp daal. waaw daal ñu ñoo bokk di yëngatu. ndeysaan ñu ñoo bokk benn tool bi ñu rootee. sama ñeneen ñëpp. waaw ñi nekk sama ron ak ñu nekk ron ñeneen ñëpp. maa ngi ñaan daal yàlla dafa ñu barke. amiin yaa rabbal yow alamin mii yow ak barab bi tam. amiin yàlla indi fi barke. barke moo am solo. amiin walaay yàlla barkeel. amiin Jama TV. ndeysaan amiin dimbali ki ko moom. amiin yàlla na jëm kanam. amiin yaa rabbal alamin télé bi dund ba sax xas. amiin tasaaroo. amiin ba pare xat ci ay émission amiin yaa rabbal alamin nag commerce bi dox ak yëpp. amiin yàlla na fi yàlla allahumma yàlla amiin na fi yàlla barkeel. amiin yaa rabbal alamin allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallam. amiin jërëjëf macha allah sëriñ imam Moustapha Ndaw la bu waagu ñaay yàgg noo baaxee ci guddi ajuma bu nekk ci li ko sunu borom subhanahu wa taala dénk muy xam-xam mu yiwan ci te man ko joxe tey moo ñëw bunt bu ne fëgg na ko gis nga dugal na la ci koor dugg na ci asaka fu nekk dugg na fi jox ci yu leer yu am solo yoo xam ni ñi doon seetaan ñëpp kontaan nan imaam sunu borom subhanahu wa taala yal na doole guddal sa fan yokk sa wér dëgër sa taxawaay barke alquran barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi la seetaan ñëpp kontaan nan ku baax la ku dal la ku sell la ku yiw la man ko sopp laa te dama koy faral di wax yi mu làmboo bari na imaam kilifa la waaw baatu imaam bi rek doy na sëkk ci kilifa waaw boroom xam-xam la li nekk ci imaam daal imaam ñoo ngi lay ñaanal sunu borom daal subhanahu wa taala yal na la dollee taxaw dafa dis gan ci baatin ci lu nekk nag dafa dis gan ba woyof nii nag ci zahir nii ci nga xam ne boo ko gisee nii woyof na nii te dafa dis gan ci biir ci xam-xam ci wilaaya ci dal ci yéwén ci lewet jikkoy sang yi li jikkoy sang di làmbu yëpp daal sunu borom subhanahu wa taala dénk na ko bu ko defee imaam ñoo ngi bég lool di kontaan lool nag di yàkkamti ajuma bi dellu siwaat ndax dañu lay soxla te dañu lay namm te askan wi soxla nan la bu ko defee mbokk yi ñoo ngi leen di jaagin jëfal bu baax a baax di jërëjëfal moom it deesee muy Seydi Wuri Ba moom it ci gis nga ko ni mu baaxee maa ngi dugg si di ko tooñ léegi naan ko ndewlan mais mooy foo ko gis day reetaan du ñu déet mukk ndeysaan waaw ku baax la ku disponible la ci lu ne waaw foo ko fëggee ñaaree mukkit waaw léeg-léeg xam nga nit nga di ko woo sax doo ko mën a jot waaye moom ñaaree néew na nga woo ko te décorosé wu la ak yeneen daal ku woyof la ku baax la ndeysaan waaw buñ la waxul mooy borom kër gi mënoo ko xam waaw moom dañ la koy wax rek nga mën ko xam dëgg la alhamdulilah waaw imaam loolu jikkoy kilifa la daal ci woyof gi nit waaw mooy jikko bi gën a koy wallaay waaw suufeel sa bopp waaw man tawada lillah rafa'ullah wallaay yéen ci moo ko wax waaw ku suufeel boppam yàlla yëkkati wallaay ndeysaan ñu wallaay joxe misaal ci xarfu baa xarfu suufeel yàlla ko xarfu baa wallaay moo njëkk bind ndeysaan moo njëkk bind bismillah moo njëkk waaw boo ko bindee normal moo nekk ci kanam alif bi waaw léegi pour kii lañ pour rafetal rek moo tax ñu indi ko wallaay wante moom moo jëkk ndeysaan moom ngay jàng bi wallaay waaw suufe mooy kowe waaw suufe mooy kowe yàlla nañu ko imaam daal ku jàpp ndal la ku jàpp ndal la ku jàpp ndal la ci façon bu ne gis naa ko wallaay waaw gis naa ko ba tax na si rek day ree wallaay day ree rek ndeysaan waaw ma ne musuma gis mu mer moom yàllaa ma tiim boo ko dëkkaree defit nëbbu na ma ko man dëgg la waaw dëgg la nga xam ni tey jii nii dafa mer dafa sensé musaguma koo gis wallaay waaw ba ci même yet maa ngi la ko seede yet musuma gis nga mer wallaay li nekk nii musuma gis nii moo xam ne imaam yi tey jii moom nekkul loolu yàlla nëbbu na ma ko ndeysaan wallaay bu koy fee ñoo ngi leen sant baax di leen gërëm ñëpp nag ñi ñu jàkkaarloo woon addina bi yëpp nag jullit yi jàkkaarloo woon ak ñun di sant ñëpp nag it ñi nga xam ni ñoo ngi safoo télé bi di dem ba Thiaroye sur Mer di nuyu Adja Marie Seck moom it suñu yaay la yaay ju baax la joo xam ne moom it mi ngi safoo télé bi ku baax la ku bëgg diine la saa su ne mi ngi woote ndeysaan yaay Adja Marie Seck
ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziyaara di la wax déwénati baal nu àq baal nan la yal na nuyu yàlla boole baal. buñ fa jógee di dem ba France moom it di nuyu ku mel ni Seyda Asi Gaye waaw yaayu Abibatu la ak Fama di soxna sa Cerno Musi Sall ku baax la amal na ay doom fii ci Nafoore mais léegi ndeysaan dafa dellu France ku baax la ndeysaan moom it saa su ne mi ngi nemm ko lu baax lu nekk mi ngi koy jéem waaw Seyda Asi ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara di nuyu koo xam ne kenn laat sunu xarit la sunu mbokk la muy Serigne Assane Diakhaté moom it télé bi miin nañ ko parce que ku baax la ku bëgg diine la ku yiw la ku dal la waaw ku baax la daal walaay mébét yu baax la am ak xalaat yu baax te dafa am diine loolu laa ko gën a nawee dafa am diine walaay dafa am diine torop waaw dafa am diine waaw Serigne Assane ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziar di la wax déwénati baal nu àq baal nan la yéen yàlla boole baal di nuyu mboolem ñu nu jàkkaarloo wana nag lu ci jub ci sunu borom la lu dul noonu mat di doomu aadama la in uridu ila al islaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa aleykum salaam wa rahmatullah di leen jox dig daje ajuma bii di ñëw ci jamaati wi ñoo imaam Serigne Mouhamadou Moustapha Ndaw ci julleeg la ca ci baabu sahwi daal buntu juum incha allah wa aleykum salaam wa rahmatullah